أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الحادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بشان إلى يوم الدين أيها الإخوة والإرادة أيها المستمعون الكرام في ساعة قصيدة أونلاين نحييكم تحية طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki auditeurs yi rajo Xassida online dellu si nañ weneen yoon di leen nuyu ci seen émission bi ñuy tuddee Minhajul Abidin ilal janna te seen mbokk seen xarit Moustapha Mbaye Sam di leen ko defal fii ci daara Ihya Ulumuddin di ci ànd ak seen mbokk seen wëllëre Serigne Modou Mbaye Thiam hafizahullah awaraah ñaan suñ borom sàmm ko te liggéey bu rëy bi muy liggéeyal lislaam ci jumtukaay bi borom defal ko ci tawfiqul haadi defal ko ci ndimbal defal ko ci barke defal ko ci mucc àddina ak àllaaxira def ko mu nekk as-sadaqatul jaariya ñu ngi koy jéglu baax di jéglu Serigne Mahmoudan mi nga xam ni moo doon def émission bi sànq xam ngeen ni jàpp moon ni émission bi la damay soog a ñëw léegi rek agsi rek ñu naa woo Serigne Modou Mbaye Thiam pour jokkoo ak moom ndekete ci émission bi laa dugg maa ngi koy jéglu Serigne Mahmoudan ndax déglu ma woon émission bi daa fekkoon ma génn ñu koy jéglu baax di leen jéglu tamit dimanche ba la weesu nga xam ni dañoo waroon a waxtaane ginnaaw bi ñu waxtaanee ahamiyatu taqwa moom lañ doon waxtaanee ci dimanche bële ca gannaaw mooy importance wala njëriñu ragal yàlla ma ne woon buñ yàlla yóbboo ba ñu dellu si beneen dimanche daañu waxtaane li nga xam ne mooy alamatu taqwa mandargay ragal yàlla nga xam ne ay signe la yoo xam ne ku mu nekk ci yow daañu gis ni ay signe ci signe ragal yàlla mi ngi ci yow yàlla dogal dimanche bi weesu fekk yaram yu xaw a sutaate ba émission bi nekkul en direct kon nag tey ñu bëggoon a waxtaanee ak yéen ci li nga xam ne mooy alamatu taqwa waaye émission bi ni mu baaxoo ànd ak yéen ci waaxe yi nga xam ni mooy xew ci jamono bu nekk actualité yi daf ci bëgg a waxtaan ndax tàmm ngeen ko actualité bu ñëw bu ne ñu wax la ci lislaam wax li ci borom xam-xam yi wax li ci sunna wax loolu moo ñu yóbbu ci benn phénomène boo xam ni phénomène bu xew la bu xaraam ci diine bu bon te ñaaw ñu bëgg cee waxtaan insha allahu rabbi moo tax mawdu bi ma tuddee ko xamiyatu tariqatul muridiya li wajhi llahi tabaraka wa taala wa bi rasulihi wa bi qadimihi émission tay bi mooy benn avocat bu jóg fas yéene défendre sol mbubbum avocat am défendre tariqatul muridiya ngir jëmmi yàlla mi nga xam ni moo digal sëñ Tuuba mu jaarale ko ci ab yonentam mu sos tariqatul muridiya nekk mu xasisa bi lu ko waral mooy phénomène boobu ma wax moo tax ñu bëgg a waxtaan ci tomb boobu insha allahu rabbi bismillah alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr bokki julit yi borom rabbi fi taala ci suratul 'asri dafa giñ ci màggam gi ni doomu aadama yëpp ñi ngi ci perte nga mu ne lu dul rek xanaa ña nga xam ni gëm nañu dëgg ngëm ndax ngëm rek day na jàpp sa bopp déedéet al amalu saaliha jëf ju baax ndax jëf ju baax te jàpp sa bopp doy na déedéet wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr waxante dëgg ngir yàlla di ko déggante ngir yàlla bu dëgg jotee nga wax ko ngir jëmmi yàlla ak lum la mën a coûter borom ni ñooñu rek ñoo mucc ëllëg yowmal xiyaamat akbar
ñu àgg ci jamono mujjug jamono waxuma la farata waaye sunna ak man dóob yépp ñu boole ko taxañ sànni ko ci benn puupelu mbalit sëñ Tuubaa junjoon na ko radiyallahu taala anhu ci xasiidaam nga ba mu ne tanaba'u ya ayyuha subaanu gaadakumu ila alhudaal mannaanu bi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kullain kaadat turaka rasmi daari qad afa fi samaani li muddihi al unafa في ساسماني لمد العنفاء واتبعتها صيام السيوخ سوي الهدى والنور والرسوخ استرك اختفاء حذار السلف لبدء قد سينت بين الخلف لولو موما تي ايتيل لبدء قد سينت بين الخلف بدا بو بون بونو سوس بدا بو بون بونو سوس غيناو رسول الله بدا بو بون بونو سوس غيناو سيغ توبا sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen di yee di leen xamal ni sunna yonent bi réer na njub ga ma nekkoon man sëñ Tuubaa réer na njub ga gaañu baax ñi nekkoon réer na njubug saxaaba yi réer na seen sunna réer na mu ne asuyooxu tarbiya yi nga xam ne ñoo fi mujj a ñëw sax seenu njub nee na meng réer lu ko waral mu ni kenn xeñtootu ko kenn jéematu koo xam kenn jéematu koo topp mu ni àgg nañ jamono boo xam nag ñu ngi feeñal biddaa yu bon te ñaaw biddaa yu bon yooyu te ñaaw mooy yan mooy phénomène bii xew jigéen joo xam ni saytaane rajim ju taxaw ni dañ koo seexal jigéen joo xam ni saytaane rajim te képp ku ko topp nga saytaane te yaag moom bu ngeen ko tuubul ba dee ëllëg yow man xëyam safara ngeen jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee noon man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbi wa zaalika ad'aful iman képp kenn ci yéen ku gis biddaa bu bon ci kaw suuf na ko dindi ak force su ko mënul na ko wax ci làmmiñam wili pande ko ba ñëpp dégg ko bu ko mënul nag mu doog koo bañ ci xolam mu ni waaye ndaw ngëm gu manki looy naqarlu ci xol mu ni ndaw ngëm gu manki waaye demee ba naqarlu ci xol dong dese la nee na yow sa ngëm mëtu loolu saalik adaful iman sa ngëm dafa manqué kon gis nañ biddaa bu bonte ñaaw waxuma la munkar la waaye weesu na munkar dafa xaraam waxuma la munkar la de dafa xaraam mooy jigéen gi jóg taxaw ni dañ koo seexal sun borom tabaraka wa taala waxoon na ci alquran ne fala taqranakum al ayat ad dunya wala yaqranakum billahi xaruur inna saytana lakum adun fa taxisu adwan ay waa jile yéen doomu aadama yi dunduk addina gu nëtax gii bu mu leen jay dunduk addina gu neex gi bu mu leen tax a waru ci yàlla saytaane waraa kon bii bu mu leen war ci yàlla ndax yéen saytaane siinum noonu la jàpp leen ko am noonu ñu dem ba doomu aadama addina war ko ba en tant que jigéen nga xam ni matul imam sax ci l'islam daañu ko wax ci kanam muy woote woo ak ceex sëñ Tuubaa ni laqad qarat la inu naasa mu ni laqad qarat la inu naasa wastaxloo bi maa yajuurul ba'sa wastaxloo bi ilmi maa laa yanfax fil xabri wal asri maa laa yadfax sëñ Tuubaa ni doomu aadama yëpp waru nañ ñoom ñëpp dugg nañ ci kàmbu musiba ñu lu ko waral ñu waraakoon bi leen war iblis ndax xiir na leen ñu ittewoo mbas texee di dee dem sawara xiir na leen ci ñu ittewoo xam-xam bu leen amalul njariñ mu ni bis penc ba bu ñu leen fangee ba jëmee leen sawara xam-xam boobee ñu jàngoon du leen fa jariñ dara ma ni kon biddaa bu bon boobu ñu sos ba noppi nag wéer ko ci yoonu murit moo jóg moo tax ma fas yéene jóg nekk avocat wu yoonu murit ngir peladeel yoonu murit xam ne liñ sos bokkul ci yoonu murit te lu xaraam la te képp koo xam ne nii topp nga ka ca nekk yaa ngi moom sawara ngeen jëm sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko nee na woon inna min asraati saa an yarfau ilmu wa yasbitu ljahlu wa yasribu lxamru wa yasiru sina nee na bokk na ci ne ngay xamee mandarga mujjug jamono moo di daañu egg ci yëkkati xam-xamu sharia kenn dut appliquer sharia mu ni bu ko defee nag réer ga day daal di fees dell jamono naan sàngara daj kapp sina muy njaaloo daj kapp jamono ndaw soosu di woote ak cheikh loolu muy def moog njaaloo ñooyam ndax jigéen ju fekk góor gu ko xaraam mu ne ko jab loxo
naan da koy nuyu di sujjóot lu ko gën a araam ci lislaam amul. seen ñaari loxo yooyu dagga ci warte buñ ko rëmmul yow man xiyaam sawara lañ jëm moom ak góor gi ko jox loxo. am na ci góor ñoo xam ne sax gëmuñu ndaw si waaye plaisir bi ñuy sàcc ci ndaw si rek moo tax ñu di ko jox loxo ak nee nañ dañ koy sujjoote léegi nee nañ dañ fóon loxo bàyyi nee na ñooy dañuy jébbulooy. Sëñ Tuubaa ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bokk na ci mandarga mujj jamono nuñ koy xamee mooy loolu. dañu ni al musafaa miftaahu sina jox loxo jigéen judul sa mahram du sa soxna mooy mooy cay bi njaalo. sallallahu alayhi wasallam moo ko wax miftaahu sina mooy cay bi njaalo. jox jigéen judul sa mahram loxo du sa soxna mooy cay bi njaalo. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñu jël pont 5 teg ko ci sa digg bopp daaj ko ba mu réer moo gën a sedd yow mal xiyaam sa yaram muy laal yaram mu jigéen judul sa soxna du sa mahram. sayyidina imaamu Buxaari nee na woon al ilmu xabla al xawli wal amal. xam-xam mooy jiitu jëf ak wax. xam-xam mooy jiitu wax ak jëf. nit bu xamul daa war a laaj ñi xam balaa def. nit bu xamul daa war a laaj ñi xam balaa wax. moo tax sëñ Tuubaa ñaanam gu réy ga nee na suñ borom atlubu minka al ilmi xabla al amal faltaqini al jahla wa haadali amali. yow suñ borom man sëñ Tuubaa maa ngi lay ñaan bala maa jëf naa xam lu yàlla wax ci lii may bëgg a jëf lu mu doon bala maa wax naa xam lu yàlla wax ci lii may bëgg a wax lu mu doon. loolu la sëñ Tuubaa ñaan en tant que sëñ Tuubaa nag laa wax de. yow nga juddu barki démb jàng ci l'école tubaab yi kenn xamul la démb ak barki démb tey ngay wër ni dañ laa seexal di laaj ay njébbal rawatina nag muy jigéen. borom tabaraka wa taala nee na ba ma bindee addina ba keroog addina di jeex musuma yónni yonant bu jigéen te du ma ko mës a yónni. loolu la suñu borom wax ci alquran nee na ba ma bindee addina la tàmbalee ca aadama ba fii ma toog di wax ak yéen suñu borom nee na musuma yónni yonant bu jigéen te du ma ko mës a yónni ba keroog may taxañaat dénd bi at jaam ñi yóbbu ñuy sawara yóbbu ñu àjjana. mu ne wa ma arsalna min qablika ila rijalan yuha ilayhim min ahli alqura. yow yonant bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay xamal ni lu jëkk ngay ñëw musuma yónni yonant bu jigéen. ñi ma daan yónni ñëpp ay góor la ñuy doon ñoom laay jox responsabilité bi. mu ne nag lii ma la wax boo ko gëmul laajal waa dëkk bi. mu dellu waxaat loolu ma ngi ca suuratu Yusuf mu dellu waxaat ci beneen aaya ne wa ma arsalna min qablika ila rijalan yuha ilayhim fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun suuratul Hijr. mu ne yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam man sa borom musuma yónni yonant bu jigéen ba ma dalee yónni ba léegi ay góor laa yónni di leen wax yu di leen digal di leen tere. bu fekkee nag lii ma la wax xamoo ko laajal waa dëkk bi laajal borom xam-xam yi fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. laaj leen borom xam-xam yi bu fekkee ni xamu leen man yàlla musuma jël lu toll ni nubuwa lu toll ni risaala di ko jox ak yonant alayhi salaatu wasalaam. yàlla mi bind góor bind jigéen moo ni musuma yabal jigéen mu nekk ab yonant. ba ci sariatul muhammadiyya ci ngirum imam Malik mi ñu nekk jigéen mënta jiite matul ilimaan. jigéen mënta jiite mënul ilimaan. waaw jigéen ju mënta jiite mënul ilimaan ñu ni dañ koo seexal muy wër di laaj njëbbal. daañ ñëw ci jigéen ñi nga xam ni ñoom àgg nañ ci darajay walliw te musuñoo wooteeg ceex te musuñoo jël njëbbalal benn jaam daañ ci ñëw ci kanam. suñ borom ne na allah yaxlamu man xalaqa wa huwa latiful xabir suratul mulk. waaw yéen doomu aadama yi ndax da ngeen a yaakaar ni man yàlla man mi bind nit defal ko catalogue ndax man yàlla yéen a ma gën a xam nit moom. mu ni man yàlla maa leen gën a xam nit. tubaab bi bind appareil bi defar appareil bi moo gën a xam appareil bi ñi ko defarul. suñ borom ni man yàlla maa gën a xam nit man mi bind nit te man yàlla mi xam nit man mi bind nit xam naa ne jigéen mënta yore fonction wu yonant mënta yore fonction wu walliw mënta yore fonction wu seex. mu ne afa man yamsi mukiban ala wajhihi ahda aman yamsi sawiyan ala siratil mustaqim suratul mulk ba léegi suñu borom nee na maa ngi leen di laaj ki ni coow ci yoon wi ma ko sant di def li ma ko digal di bàyyi li ma ko tere mu ndax kooku mën naa yemoog waa ji nga xam ni daa jottak ndongam rek nuur ci yu xaraam yi. tontu la mooy la yastawi mënuñoo yem yàlla góor la jox yenn responsabilité yi
ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bima faddala ba'dahum ala ba'din suñu borom nee na fonction wu yonantu góor dong ko attan moo tax moom laa ko jox fonction wu li ñuy tuddee seex fonction wu li ñuy tuddee njiit fonction wu li ñuy tuddee al imaama man yàlla góor laa ko jox ndax disposition yi tax mu attan ko yëpp def naa ko ci moom jigéen nag boo gisee santuma ko mu nekk njiit moo di damaa deful ci moom disposition yi tax nga war a mën nekk njiit ba sari a sax bëggul jigéen ji atte shariatu muhammadiya bëggul sax jigéen bu nekk juge di atte bëggu ko ndax lan ndax disposition yi war a mën a tax nga mën a joxe mission bi ba bu ëllëgee yàlla du la ci topp ak nga dem àjjana disposition yàlla difu ko ci yow tubaab bi liggéey appareil def ci ay données am données yoo xam ne defu ko ci léegi nag nga bëgg données bi ci tubaab bi deful nga ni données boobu da ciy nekk force pour nga appliquer ko fooy jaar moo tax suñu borom ne laysa zakaru kal unza góor ak jigéen du ñu benn bokku ñuy fonction laysa zakaru kal unza góor ak jigéen bokku ñuy fonction suñu borom tabaraka wa taala moo ko wax ci alquran góor ak jigéen bokku ñuy fonction jigéen dañ ko fa indi woon ngir muy ëmb walliw yeeg yonant yi di leen jur di leen yar di leen orienté di leen defal takwin ba tax ñu ne al ummu madrasatul awal wala boog madrasatul ula al ummu madrasatul ula lu tax al ummu madrasatul ula parce que moom mooy takwin mooy formé yonant bi war a àtte penc mi ëllëg jigéen jooju moo ko war a formé léegi nag jigéen jooju moo génn di def tabaruj ak njaay àll di wane ni dañ koo seexal suñ borom ni ko woon yow jigéen wa xarna fil buyuti kunna wala tabarajna tabarajal jaahiliyatil ula yow jigéen toogal sa kër di defar góor ñi waaye bul génn ci mbedd mi di xëccoo góor ñi léegi jigéen dem nag bay xëccoo góor ñi ak ceex nee nañ dañ koo seexal léegi ku ko topp nga saytaane rajim ku ko topp nga saytaane jigéen ju xeesal ba weex neesu ba ca digg ginnaaw ga sol lu xatte dante bonte xaraam nga naan dañ maa seexal jël sa yaram wi di ko teg ci loxoy góor ñi laa xadarallahu wala saman suñ borom nee na bu yowmal xiyaamee ñi toppoon jigéen ñooñu doon woote ak ceex nee na bu yowmal xiyaamee ñoom ñëpp danaa leen dekkal ñu teew ci sama kanam man leen yoonu sawaraa ngi ni jaar leen wa bar rasulillahi jamian fa xaala du'afaau lillazina astakbaru inna kunna lakum tabaan fa hal antum muqnoona anna min azabillahi min shay'in xaalu law adana allahu la adaynaakum déggal seen tontu la surat Ibrahim déggal seen tontu la suñu borom nee na bu yowmal xiyaamee wa bar rasulillahi jamian ñoom ñëpp danaa leen dekkal ñoom ñëpp danaa leen teewal ci sama kanam nee na bu keroogee ña nga xam ne ñoo toppoon jigéen ja doon woote ceex nee naay dañ koo ceexal ña ko doon topp nga xam ni seen ñàkk xama tax ñu topp ko moo tax alquran ne fa qaala du'afaawu lillazina astakbaru du'afaawu yooyu nga xam ne ñoom seen ñàkk xam moo tax ñu topp jigéen jooju nee na bu keroogee dañuy wax suñu borom waaw yow suñu borom gaa ñii ndaw sii nga xam ne moo doon woote ceex bañ gëm ko topp ko ba tax nga nar ñoo yóbbu sawara nii kii lañ toppoon xanaa kay bu duma dee war ak mbugal kii nga war a dumaa ko mbugal inna kunna lakum tabaan waaye yéen ñi doon woote ceex ci addina yéen ñi doon woote daraja ci addina yéen ñi doon woote maanaa ci addina yéen ñi doon woote ni man ngeen a ramm nit ñi man ngeen a dugal àjjana ëllëg tey yéen ñu taxaw yi tànk xanaa xamu leen ni yéen lañ toppoon bu ko defee ñoom ñu ni leen taxaw leen nag ñun forcé wuñ leen de ñun dañoo yoroon suñu fen rek di fen ngeen topp nu de tey nag fii wenn lay amu fi wudul layu yàlla képp fi am dara yàlla dong nga fi man dara ñun ñoo ngi nii buñ yàlla jubaloon ñu jub waaye yàlla ñu jubalut buñ yàlla jubaloon ñu jubal leen liñ yàlla dëngal ngir bëgg ñoo yóbbu sawara moo tax ñu ni dëngal leen yàlla ñu jubalut buñ yàlla jubaloon rek ñu jubal leen waaye yàlla ñu dëngal ñu dëngal leen suñ borom ni yéen ñëpp sawara ngeen jëm ñëpp sawara ngeen jëm ba suñ borom bindee àddina ba fii ma toog di wax ak yéen ma ni seex bu jigéen mësta am
yoonu sëñ Tuubaa bi nga xam ne nag ki nga xam ne nee na jigéen laay te nee na dañ koo seexal déglul sëñ Tuubaa bu fekkoon ni dana seexal jigéen maa ngi leen di laaj sëñ Tuubaa ndax mas naa seexal jigéen sëñ Tuubaa mujjug dundam sax góor ñi mu daan seexal da ko mujj ba ndax seenu maanaam seen seex gu nu ma ko mën a firee ci wolof maanaam daal seen tib yu rëy seenug damu fees gi ñu fees ba mënatuñoo téye seen bopp tax na mujj sëñ Tuubaa mujjug dundam seexalatul kenn daa far bàyyi seexal ndax booba daa defoon ni ceex gi mu doon ceexal doomu aadama yi dañ koy jëmee ci dooleel diine dooleel lislaam ndekete ñoom seen ceex googu daa mujj dem ba day wàññi dooley diine daa defoon ni bu leen seexalee duñ teggi seen tànk alkitaabu sunna ndekete ceex gi mu leen ceexal yóbbe na leen sax ñu dem ba seen njaboot gi ñu fi bàyyi wàcc alal kitaabu sunna sëñ Tuubaa mujjug dundam seexalatul kenn waaye nag waxuma sax loolu dama ni sëñ Tuubaa mësta seexal jigéen bu doon seexal dana seexal soxna Penda Diop xanaa soxna Penda Diop day mën nañu wax ne ndayam ju ndaw la saay nopp na ma yàlla baal te soxna Penda Diop moomu bàyyib sëñ Tuubaa bu ndaw moo ko doon denc bàyyi taxam waaye keroog ba mu ñëwee fa sëñ Tuubaa lu ko sëñ Tuubaa wax sëñ Tuubaa dañu ko yow soxna Penda Diop doomi alal xumóoli wa tasaturi wal taqfidi zawtuki dahran tushkari laa tanzuri ila ma dumta ayatan ila xayri lasi taxliluhu gadin jala yow soxna Penda Diop man sëñ Tuubaa maa ngi lay wax ni la doomi alal xumóoli bul def tabaruj bul génn ci mbedd mi di daje góor ñi doomi alal xumóoli toogal sa kër doomi alal xumóoli bul baraji fenn fu nekk nga dugg fa naan dañ laa seexal doomi alal xumóoli wata sa turi sa yaram wi na nga ko suturaal bu genn góor gis sa awra nga sollu dang seere meesu ba ci sa digg bopp naan dañ maa seexal ci yoonu murit boo ci dee dem sawara de boo ci dee di dem sawara maa la ko wax mu ne ko maa ngi lay dénk wal taqfi di zawtuki sa kàddu bu ko góor dégg wal taqfi di zawtuki daxran diirub jamono nag soo defee lii tushkari sa borom dana la sant dugal la àjjana boo defee lii ma la wax man sëñ Tuubaa tushkari sa borom dana la sant ba noppi dugal la àjjana nga yore sa làmmiñ yemoo ci góor ñi di dégg sa kàddu waaye léegi sax da nga leen di jox loxo nag la ilaha illa anta subhanak mani bu fekkonte ni seex bu jigéen am na da nga dégg seex Maymuna ku mas a dégg seex Maymunatu waaw seex soxna Jaara ku ko mas a dégg ñooñu ku leen ëpp daraja ku leen gën a jege sëñ Tuubaa bu fekkoon ni seex dana am seex bu jigéen dana am kan moo leen gën a jege sëñ Tuubaa mas ngeen a dégg seex Maymunatu wala seex soxna Jaara mas ngeen a dégg seex soxna Xadija wala mas ngeen a dégg seex soxna Aysatu daañ ci ñëw ci kanam borom rabbi situ ala daf ni woon jigéen ñi yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul lil mu'minat yaqdudna min absarihinna wa yaxfasna furujahunna wala yabdina sinatahunna ila ma sha'ara minha ngeen baal ma yow gën ci mbindéef sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay wax ni la waxal jigéen ñi gëm yàlla ni leen nañ damm seenub xif bu ñuy dox ci mbedd sax buñ gis góor ba seen bët bi dal ci góor buñ xam góor ga kiloot la sol wala pantalon la sol ah yow weesu nga xool góor ña waaye da ngay joxe loxooy nee ngay da ngay laaj njébbaley nee nga dañ laa seexalee nee leen nañ takk seen kumba ba mu dëgër bu genn góor am ci ñoom plaisir xam nga ni góor ñi lay jox loxo ak di fóon sa loxo bi xam nga ni ñi ngi am plaisir ci yow de nee leen seen taar ba buñ ko feeñal lu la ci yàlla feeñal yow nga meesu ba ci digg ginnaaw xeesal ba weex sollu ni ñàpp ci saw yaram nga naan dañ laa seexal foo koy teg ñun de dañuy taxaw layal yoonu murit ni yoonu murit mësta am seex bu jigéen te du ko am ba ilaa yawmil qiyaam te képp koo xam ne ni biddaa boobu sos nga ko sawaraay sa kër ëllëg suñu borom del wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul lil mu'minina yaqdu min absarihim wa yaxfasna furujahum zalik aska lakum mu ni zalik aska lahum inna laa xabirun bima yasnaun zalika aska lahum
inna allaha xabirun bima yasnaun yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal góor ñi ni leen ñoom it nag bu ñàkk fayda ba jigéen ju ñëw ni dañ maa seexal ñuy sàcc ci moom plaisir nee leen nañ damm seenub gis nañ takk seen tubay seenu ñoor na dëgër seen sentir na dëgër loolu mooy li gën a sell bu ñu jox jigéen loxo suñu borom ne inna laa xabirun bima yasnaun man yàlla maa ngi jàkkaarloo gi yéen de dara ump ma lu waay def xam naa ko dara ump ma lu waay def xam naa ko lu waay def xam naa ko mu dellu waxaat ci beneen aaya moom borom bi tabaraka wa taala ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jigéen ñi ne leen wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yabdina sinatahunna ila li buxulatihinna yow sallallahu alayhi wa sallam waxal jigéen ñi ne leen buñ defati boppam neen buñ soloo ba noppi nañ jël muuraay teg ci seen bopp buñ te yam seenub taar nañ ko nëbb ku dul seen borom kër seenub taar nañ ko nëbb ku dul seen borom kër yow nga meesu ba ci sa digg ginnaaw xeesal ba mel ne tubaab sol lu ne ñàpp ci saw yaram naan dañ laa seexal laa xadarallah wala saman góor ñi nga xam ne seen xol dafa feebar ñëpp da wut si la moo tax sallallahu alayhi wa sallam suñ borom waxoon ni ko waxal sa waa kër ñi ni leen ginnaaw ñoom soxna yonant lañ alayhi wasalaam yonant bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni xusoo nisfu diinukum min xaasi Humayra seen genn wàllu diine na ngeen ko jëlee ci jigéen ju weex ju tuuti ji waaw ndax tax na yonant bi seexal sayyidatuna Aysa te sayyidatuna Aysa kat li ëpp ci saxaaba yi moo leen jàngal ak xam-xamam bu bari ba waaye taxul yonant bi sallallahu alayhi wa sallam seexal ko waaye gis nga terewul suñ borom tabaraka wa taala dafa teel a ñaax yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal sa waa kër donte ñoom am nañ xam-xamam lislaam ay góor di ñëw di leen laaj ñu di leen tontu te duñ gisante ab rido day dox seen diggante mu ne ko waaye man yàlla mi bind nit xam naa ci góor ñi ñoo xam ni seen xol dafa feebar buñ déggee kàddu jigéen sax dootuñu moom seen bopp kon nag na nga leen wax lii fala taqdaxna bil qawli fa yadma allasi fi qalbihi maradun nee leen seen kàddu buñ ko wayafal ci kanamu góor gudul seen borom kër seen kàddu nañ ko dëgëral buñ wayafal seen kàddu ci kanamu góor gudul seen borom kër na seen kàddu dëgër na seen kàddu dëgër mu ne ko ndax am na ci gaañoo xam ni seen xol dafa feebar seen xol dafa feebar ñoom buñ la joxee loxo sax ña ngay sàcc plaisir ñu ko ñooñu moom dama la koy teel a wax sayyidatuna Aysa ndax mas ngeen a dégg ñu ne yonent bi seexal na ko waaw Xafsa nag te sayyidatuna Aysa jigéen li ma waxoon ni dafa am limite fu ko yàlla yemale ñi ko fii bul ko weesu yàlla mi bind nit moom moo am droit ni la fii bul ko weesu jigéen la yàlla wax ni ko fonction bi bu ko weesu sayyidatuna Aysa la wax radiyallahu taala anha ismulaal asam bi nga xam ne mooy turu yàlla yi nga xam ne ku ko yàlla jox loo ci ñaan suñu borom mu def ko boo ni woon jant bi taxawal sax mu taxaw bu la neexee naan géej gi si doomaan bi mani keroog bi sayyidatuna Aysa laaji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam turu yàlla woowu ni ko damaa bëgg nga xamal ma ko yonent bi dañu ko yàlla tere nañu ñu xamal ko sëfi ak jigéen gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wàcc jigéen ñi ci seen wàccuwaay xamal ko ni ko yàlla tere nañ ñu xamal ko jigéen te turu yàlla woowu ku ko yor loo ci ñaan te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor na ko sayyidina Aysa laaj ko mu ni ko suñu borom tere na ma xamal ko jigéen borom tere na ma xamal ko jigéen ma ni kon nag war nañoo delloo si suñu xel ñu dellu ci ñaari dara balaaw masalan yu nekk ci alquran suñu borom di ci misaal ay jigéen borom day misaal jenn jigéen ju ñuy wax Xaasiya waññi ko dañuy misaalaat yeneen ñaari jigéen yoo xam ne ay yonante leen doon denc ñoom ñëpp ña nga sawara jenn jigéen ji di Xaasiya borom këram dafa saay ba fu saay yem ba mu bëggee yóbbaale caay ga soxnaam dañu ko du ci dal man booy saay sa saay bopp rek waaye man bu ma ci yóbbaale kon nag yow bu fekkee ni jigéen nga sa borom kër nopp gum la nopp bu taxee mu seexal la ba noppi wéer ko ci tarixatul muridiyya duñ la ko nangul bu la nobee na la may këram na la may otaam suñ yoon nekku ci bu tuddul woon yoonu murid du ma ko tudd sama yoon newu ci bu tuddul woon yoonu murid sama yoon newu ci ren di déwén waaye a tarixatu Cheikh Ahmadou Bamba bii radiyallahu taala anhu niguma ci kenn dégluwuma ci kenn ku dul sëñ Tuuba
lu ci waay sos te bokku ci danaa dellu ci li sëñ Tuubaa bind dellu ci alquran dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajje ko sànni ci àll ba ak koo mën a doon ak ku la mën a jur nag ak koo mën a doon ak ku la mën a jur nag sayyidatuna Aïsa Asiya bi borom këram àggee ca cànkute aku mbew ba bëgg koo dugal ci seexal ko bëgg koo dugal ci graveli bëgg koo dugal ci ni ko man maa yàlla dafa taxaw lank ni ko doo yàlla doo tus léegi nekkal ci li nga ne ma ne ci li ma ne alquran misaal nañu ko alquran misaal nañu ko moo tax suñu borom tabaraka wa taala misaal ñu ko ci alquran daraballahu masalan lillazina amanu imrata firawn iz qala rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin wa najjini min alqawmi zalimin yow suñu borom man de sama borom kër bi léegi dafa bew dafa jéggi dayo ak caay-caayam yóbbu na ko ci muy caricature l'islam dem na sax nee na mooy yàlla ji gën a kawe ci kaw suuf ana rabbukumul ahla sama borom kër di wax li yow suñu borom man nag maay soxnaam waaye yow yàlla yow dong laa gëm sa sunna rek lay doxal sa sunna su yonent bi ñu wax Muusa rek lay doxal kon nag yow yàlla maa ngi lay ñaan musal ma ci caay-caayuk sama borom kër gii bu mu ma ci yóbbaale musal ma ci caay-caayuk entourage bii ko wër te yor làmmiñ yu neex di ko layalal li mu nekk musal ma ci seenug caay-caay mu ne ko bu ca yam yow borom bi tabaxal ma kër àjjana suñu borom ni ko tabaxal naa la kër àjjana te dinaa ko wax Muhammad xibaar ko juddit ñi ñu tabaxal naa la kër àjjana kon jigéen joo xam ne dangaa nekk ak góor goo xam ni benn xel ma dafa dem wala mu amee feebar bu kenn xamul lu mu doon di la dugal ci ay yu naccoo di ko yu lislaam bañ yoo xam ne boo ko defee borom xam-xam yéeg nit lislaam yeeg wàllu yi ñëpp lay ñaan yàlla ay waa jilee teñ caa bañ a dugg bu fekkee intellectuel nga bu ca jéem a dugg sax Sayyidina Aysa muy kii Sayyidatuna Aysa mi kii Asiya gis nga daraja jim toll egg na ci darajaam bu ne yàlla defal yàlla def ndax nee na yàlla tabaxal ma kër àjjana suñu borom ni ko tabaxal naa la kër àjjana waaye taxul suñu borom ni ko seexal naa la de taxul yàlla seexal ko de taxul Sayyidina Muusa même jamonontel du yonant seexal ko de waaw yow mi jàngul ba siin mi mara xaala wala kasiiram juddu barki démb dugg ci école tubaab yi wàññi ko ñëw ànd ak sa borom kër di foyee diine l'islam waaye rawatina nag tarixatul muridiyya duñ la ko baal de duñ la ko may fii la ñuy taxaw weddi ko ba ren di diwen dara du ci dëgg dara du ci dëgg ku la topp na saytaane jeneen jigéen a ngi nii muy sayyidatuna Maryama alayha salaam alquran di ñu ko misaal wa Maryama ibnata imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ru'ina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabi wa kana min alxaanitiin suñ borom ne xaaral ma jox la exemple jeneen jigéen yi joo xam ni jaamu yàlla ak topp ndigalal yàlla yóbbu na ko ci darajay mu war a mën a am garaatu nubuwa nekk yonant mu war a am garaatu seex waaye comme man yàlla du ma yónni jigéen comme man yàlla du ma seexal jigéen nee na ma may ko doom ju góor joo xam ni ba mu ñëwee ma def ko yonant loolu la ko yàlla mujj faye kon bu fekkoon te ni jigéen mën naa nekk yonant kon du jar muy feeñal ci moom doomi yonant mënoon naa def jigéen ji yonant rek ndax àgg na ci daraja ja waaye téewut yàlla ni ko nag ak foo mën a yegg ci daraja soxna rek ngay mën a doon jigéen laa wax lu maqaamam rëy rëy mënta weesu soxna diw waaye soxna seex diw moom kenn mësu ko dégg ba yàlla bindee jamono ak léegi xanaa guleet lu xaraam la lu xaraam la borom nee na sayyidatuna Maryam ba mu àggee ci darajay maqaamam yonant taxul ma def ko yonant dama ko yónnee ak ruux def ko doom muy Isa alayhi salaam nekk yonant am na jeneen dara balaaw masalan ci alquran suñu borom duñu ko misaal mu ne dara balaahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuuhin wa imra'ata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina saalayni fa xaanatahuma falam yuxniya anhuma min allahi shay wa xiila adxulaa naara ma addaaxilina ca topp moo tax ma ni ndaw si ko topp li yàlla waxoon ñaari jigéen ñi loolu la leen yàlla di wax bu yowmal xiyaame te mooy adxulaa naaran ma addaaxilin yow ndaw si demal dugg sawar yow mi doon woote ak seex yaag ñi la toppoon
suñu borom nee na maa ngi leen di joxe misaal ci ñaari jigéen yii seeni borom kër dañoo baax gàddu baax bokk baax ànd ak baax di dem ñoom ñu bon topp yoonu mbon nee na yawmal xiyaam ma ni leen dem leen sawara ànd ak gaa ñi leen toppoon dem sawara seen borom kër yi nag ñoom àjjana lañ jëm waaye yéen moom aca yoonu sawara gaa yi nag boo waxee ñu naan kenn moomul sawara waaw waaye yàlla mi moom sawara moom moo nu ko wax ci alquran moo tax ñu di ko wax yàlla mi moom sawara moo nu ko wax ci alquran moo tax ñu di ko wax moom moo ne ku def defin wu mel nii ma yóbbu la sawara ku def defin wu mel nii ma yóbbu la sawara kon nag duñ mën a wax lu dul ni ku def defin wi dañ la naan sawara nga jëm rek boo ko tuubul ba dee sawara nga jëm waaw ma ne ana association yi nga xam ni ñoo doon def marche keroog bi ñu caricaturé sëñ Touba wallahi li ndaw si def moo gën a xaraam caricaturé sëñ Touba ndax caricaturé ay wax la lii nag moom du ay wax jëf la waaw ma ni ana ñi doon tontu sëñ Abdou Aziz Senior keroog bi mu nee lekk addiya riba la wallahi li Abdou Aziz wax li ndaw si dafa ko gën a xaraam ana ñooñu fan lañ ne tey jii dong la manifestation jaadu woon tey jii képp lañ waroon a xëy ci mbedd yi ni sëñ Touba mi ñuy tuumaal ci yoonam yi nañ ko ba sëñ Touba wóotewul dara lu dul lislaam te lislaam xamul jigéen ju seex sëñ Touba wóotewul dara lu dul lislaam te lislaam xamul jigéen ju def tabaru ci yoonu murit lislaam xamu ko Cheikh Ahmadou Bamba bindal na ko boppam nee na lislaam ji fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon moom laa ñëw di koy yeesal bu ma ci kenn dollil dara diinun siwa islamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu loolu leer la del waxaat ci beneen xasidaam ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatul xaraa wa inni ahmadu wala boog ñun jànguñu lii waay kon buñ gisee kuy def lu wuuteeg lii duñ ko ne arrêté tarixa murid yëpp ni celleeral sëgg ci mel dara xewul mel ni dara xewul kii dafa saaga yoonu murid lii lépp yoonu murid ni ci cell mel ni dara xewul te ki ko seexal saa buy cité kilifa yoonu murid yi ñoom lu ñu xaar man day ndigalal sëñ Tuubaa rek laa ciy déglu diinun siwa islamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a yegg ci yàlla defal nii ma la wax man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli ku bëgg a yegg ci yàlla toppal sunna su yonant bi nga ngoy ci wala nga topp sunna su yonant bi waaye góor gu ni léng-léngéeréel naan day raam di jébbalu ci jigéen ndaw nar a dem sawara cim góor gu jaaru ci sunna sax sari adala wàcc ko fa wuti beneen sëriñ waxumaa nag lu toll ni jigéen góor gu wàcc sunna sëñ Tuubaa nee na wàcc leen ko fa wuti beneen sëriñ sëñ Tuubaa ñu ko wax in lam tulaaqi muslihan fal tattafi bihi bi ma nasa xiyaaru salaf bu ngeen demee ba sëriñ si ngeen bokkal jamono tegeetuñ ci alal kitaabu sunna sëñ Tuubaa nee na wàcc leen fa te leen wuti beneen sëriñ wala ngeen dellu ci alal kitaabu sunna yër li borom xam-xam yi jàngoon jàpp ca te yem loolu du sëñ Tuubaa nu ko wax te ñun ndigalal sëñ Tuubaa la ñuy déglu sëñ Tuubaa nu ko wax nga topp koo xam ne warul la dara yàlla wanu la ko dara man leen li damaa yaakaar ni ak texee di mënu koo weesu naka ngay mën a ameem xel xam li sëñ Tuubaa nekkoon mu ni fang ni béjjënub jë nga wàcc ko fa di topp yu kenn xamul lu mu doon même bu dee góor sëñ Tuubaa nee na xalab ko fa te dem bul topp ay njébbali aada ak sama baay ko yaakaaroon sama maam déedéet saa bu teggee tànkam ci alal kitaabu sunna wàcc ko fa Cheikh Ahmadou Bamba nee na yoonu yonent bi mu andi woon siraatuhu wa huwa siraatul mustaqim nee na yoon wi yonent bi xàll moo di yoon moo jëm àjjana moom képp moo jëm àjjana amul weneen yoon wu jëm àjjana wurul fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam indi woon ñu ne ko waaw yoon woowu mooy wan yoon mu ne siraatu man lahu ladallahi naimi mooy yoonu yàlla wi nga xam ni moom àjjana di ca dugal ña ko topp
loolu la sëñ Tuubaa wax. sëñ Tuubaa lu leer la wax bàyyil ñu fi ku ñu bëgg a safaaneel li sëñ Tuubaa wax nag daañu la reposer daañu la delloo daañu taxaw ci sa kanam ak lu mën a coûter nag daañu taxaw ci sa kanam ku ñu bëgg a indi lu wuute ak li fi sëñ Tuubaa indi koo mën a doon daañu taxaw ci sa kanam ak koo mën a doon ñun moom li fi ak ñu fi ne avocat sëñ Tuubaa la ñuy doon insha allahu rabbi. xoolal jigéen ñi ma la sital ñëpp jigéen ju ci nekk fi mu toll ci daraja ba alquran di ko cité jigéen ju àgg ci daraja ba alquran di ko cité di wax ay manifestation yu mu def yu rafet waaw koo ci mas a dégg yàlla ni nag wala yonent bi ni seex na yow manifestation yi ngay def yëpp a xaraam ba noppi nga ni dangaa seex buñ la laajoon baax da salaam ak xabla salaam xamoo ci tus tootoo tàpp paate nga jàng ABC nga jàng alors bëgg a ñëw di ñu wax ni yow diine ji yow njiit nga ci foo koy teg fan diine ji noonu la yombe waaye rawatina ak tarixatul muridiyya nga xam ne borom daj na ci lu mburu dajul ci taal nga ñëw bëgg koo foyee duñ la ko may de duñ la ko nangul bi ilaa yawmil xiyaam duñ la ko nangul yoon wi li ci borom daj mburu daju ko ci taal te ñun ñii dong nga taxoon mu daj ko ci bu doon jëmmi boppam jaa dong du ko ci daj kon nag ñun war nañoo am ngor gu tal ni ku ñëw bëgg a tilimal xajamal cere ji ñu téye sa loxo ngor googu lañu war a am ku ñëw bëgg a xajamal cere ji nañ téye sa loxo. réseaux sociaux yi nga xam ne nii daj na kapp jamono ñu bari luñ dégg ci média gëm ko xew-xew bu mel nii xew ñëpp ni ci pat kenn mësu koo dégg kenn xamul lu muy nuru li ma ci gën a jaaxal nag ci seexal ndaw si ki ñu wax ni moo seexal ndaw si moom saa buy wax dana cité ñooñu waaw pourquoi pas mënuñu ko ni arrête lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-sukuutu aqraar lu xew nga ne ca cell nee na yow bokk nga ca yaa ko saxal as-sukuutu iqraar mu dellu waxaat ni képp ku fekke dëgg noppi ca saytaane su luga saytaane su lu man de yàlla bu ma doon saytaane fekke dëgg noppi ca yàlla bu ma doon saytaane la qadarallah wala saman rawatina nag dëggug sëñ Tuubaa moom danaa ko wax ak lu ma mën a kuti sëñ Tuubaa lii la bind waxal ko boppam diinun siwa islamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi mujaddidu lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul xara wa inni ahmadu lu leer la keneen ku tuumaal sëñ Tuubaa leneen nag ñun de bu ñu ko déggee daañu taxaw ci tebbi ko sànni ci àll ba loolu moom mayu ma ko kenn ku yàlla bind sëñ Tuubaa Cheikh Ibra lu ko waaye taqal te ma dégg ko danaa ko dindi nit weñ wu daanu ci soow sepp ko sànni ci àll ba mas na maa dem boori Gabon retourné jaar Bamako bi ma ñëwee taalibe bi ma dalal ma taal télévision journal 8h bi télévision Mali ma gis ñu wan ñu ay xeeti Baay Faal daal ni ñii nee nañ ay Baay Faal lañ ay jaaykati dorog lañu ñii la ñu mel nguur si ma dalal bi mu wàccee ma ne ko suba première heure ñii police bi leen jàpp maag yow nañ fa teg suñu tànk gaawal lijjanti ko ci guddi gi ñii laaj bañ nañu police bi ñu tuddee 5e ñoo leen jàpp asamaan set ñu jël taxi dem fa ma ñëw ni commissaire bi laa soxla ñu ngi xëy seegul ñu toog xaar ko ba mu ñëw mu recevoir ni ma ne ko damaa gis ngeen wane ci seen journal bi démb ay nit yu naccoo di ko ngeen ni ay Baay Faal lañ jaaykati drogue lañ dama leen a bëgg a gis dama leen a bëgg a recevoir mu ni ma yow lan nga ma ne ko man sëtub Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mooy mu xasisatu tariqatul Baay Faal la mu daal di yónnee ñu woo leen ñu ñëw ma nuyoo ak ñoom laaj leen kuy seen sëriñ ñu wax ma benn waay boo xam ne mi ngi dëkk Kaolack gii bu nekkee Sénégal Njaay lay sant bu demee Mali sant fa Jara ma ne ko commissaire mu naa ma ne ko ñii duñ ay Baay Faal ay bandi lañu Baay Faal xamul ñii ma ne ko mu xasisatu tariqatul Baay Faal muy Cheikh Ibrahima Fall ma commencé di ko jox ay données Cheikh Ibra ak i qualité am di ko expliquer ba mujj mu ne ma waaw xanaa kon Baay Faal murid la ma ne ko pire sax ma ne ko pire mu ne ma mais ñii ñoom duñ julli duñu woor te dañuy naan sàngara ma ne ko moo tax du ñuy Baay Faal mu ne ma ñii ci kaso bi la ñuy dee
ni ma demal journal bii di ñëw danañ taxawaat ca télé ba weddi wax jooju ba mu set journalu 8h ba ca ngoon ba mu jotaatee ñu ni ñiñ waxoon ne ay Baay Faal du ñuy Baay Faal ay bandi lañ ndax benn sëtu Cheikh Ibrahima ñëw na fi ba xam na ne duñ ay Baay Faal ay bandi lañu ñu doog a recherche ba jàpp seen sëriñ boobe nga xam ni bu nekkee Sénégal sant Njaay bu nekkee Mali sant Jara ñooñu ñaar ñooñu laa ne duma ci pardonné kenn képp ku teg seen der bi naka sudul noona dama koy weddi dindi ko sànni ci àll ba dama koy weddi dindi sànni ci àll ba ci leetar yooyu ñuy wax sax naan sëñ Touba bindoon na ko Cheikh Ibrahima Fall pour digal ko ni ko del julli ma ni waaw wax nañ dëgg gaa sëñ Touba ko bind waaye sëñ Touba bi muy bind leetar Cheikh Ibrahima naan ko del julli xamoon na ni Cheikh Ibrahima du julli waaye sëñ Touba comme moom moo wuutu yàlla wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf te xam na ni Cheikh Ibrahima sëñ Touba suñ borom teggil na ko sharia waaye nag comme moom digle sharia moo ko war ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan diglee faaw mu digal ko Cheikh Ibrahima dégaa ses responsabilités am waaye moom sëñ Touba mi doon digal Cheikh Ibrahima julli moo la gënoon a xam ne Cheikh Ibrahima du julli moom sëñ Touba moo la ko gën a xam parce que xam na ni mustawa bi Cheikh Ibrahima toll suñ borom teggil na ko julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko suñ borom wax wamru ahlaka bi salaati wastabir alayha digalal jullit ñi digalal sa njaboot gi nañuy julli sëñ Touba maqaam moom la taxawee rek dafa war a digal njabootam julli bind na leetar digal njabootam julli waaye bi muy am na looy digal sa njaboot ba nga koy digal sa njaboot googu am na ci njaboot gi koo xam ne xam nga ni bokku ca waaye da nga koy généraliser sëñ Touba bi muy digal Cheikh Ibrahima julli xamoon na ni Cheikh Ibrahima julli moo la ko gën a xam ki ma ta wax kay mooy ko àggagut fa Cheikh Ibrahima ba noppi nag di jéem a roy Cheikh Ibrahima waaye Cheikh Ibrahima Fall personnel en tant que Cheikh Ibrahima kooku moom danaa taxaw défendre ko bi laa yawmil xiyaam ku jàngul tasawuf rek mooy jéem a weddi dara ci jëmmi Cheikh Ibrahima wala jëfam ku jàngul tasawuf rek waaye ku jàng tasawuf moom da nga xam ne Cheikh Ibrahima lam nekkoon suñ borom moom mbir yi di ko doxale nam ko neexe ndem président de la République képp moo am sañ-sañu daanaka xaw a mbaa yàlla nit ci gouvernement am rawatina ku toll ni suñ borom tabaraka wa taala kon nag sëñ Touba moom yoon woowu la xotti woon mooy diine ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi bi mu ñëwee tool bi yonent bi doon bay moom la continuer di bay ruuj ko setal ko suñ borom moomu nag moo wax ni musuma yónni yonent bu jigéen ba ma bindee addina ba keroog addina bi di jeex du ma mës a yónni yonent bu jigéen fonction am na fu mu yem góor fonction am na fu mu yem lii ndaw si def moo góor gu wàcc rolu góor ñëw fekk jigéen ci rolam muy li ñuy tuddee ngóor jigéen moog li ndaw si def benn la rek dafa wàcc rolu góor jigéen ñëw bëgg a fekk si góor ci rolam soxna Maymuna mi nga xam ne alquran ji daan dox la léegi laa fa jóge ci midi léegi laa jóge ci barab bu soxna Maymuna ci midi waaye man musuma dégg soxna Maymunatu man de musuma koo dégg ak lim am ci daraja ci yàlla yëpp soxna Maymunatu la radiyallahu taala anha yow nga ñëw barki démb fii judd barki démb sa 40 ans sax matagul nga naan dañ laa seexal di fonto nit ñi di yàq tarixatul muridiya ulamaaw yi nekk gànnaar am na ku ma ci woo di ma laaj ni ma waa ndax tarixatul muridiya dafa amaat bu bees ma ne ko asal parce que daf leen a jaaxal kenn mësu koo dégg su ko defee kon incha allahu rabbi loolu mooy tomb bi nga xam ne waxoon naa yi danaa ko wax ngir jëmmi yàlla ak Cheikh Ahmadul Bamba défendre l'islam défendre tarixatul muridiya yéenewuma kenn lu bon yéenewuma kenn lu ñaaw waaye dëgg bu ñëwee dinaa ko wax ngir jëmmi suñ borom rabbi siti wala borom dogal na ni yàlla bindut lu ma ragal ci kaw suuf jëmmam ji rek laa ragal du ma tooñ wala bu ma ko defee tëyuma ko wala boog su ma ko xamee su ma ko yëgee balu borom lim dogal ci man benn jaam munu koo fank
waxoon naa ko ay nit yoo doon jéem a maanaam réalité yu mel nii dama yàlla baal tax na boo gisee fu ma toll di gërëm Serigne Modou Mbaye Thiam ñu bari defe ni leneen la du alal jum ma jox doomu aadama ak bañ dëggam tax na rajo yi fii ci Sénégal bi ma nee bàyyi naa wax ci rajo yi bàyyi naa émission yi ma doon def ci rajo yi am na ñoo xam dañoo julli ñaar rakka sant yàlla parce que réalité yi nga xam ne ñoom lañ doon dégg mu di leen déranger tax na dañoo julli ñaar rakka sant yàlla ba am benn doomi Cheikh Abdoul Ahad sama xarit mu ne man Moustapha ma ne ko Mbay mu ne ma mbaa yëg nga ni Sëriñ Jiili moom Sëriñ Muudu Buso Jeng ku baax la ba yegg ci dayab baax ma ne ko waaw moom de bañ dalee jaxasoog léegi loolu laa xam ci moom mu ne ma xam nga lu tax man nangu baaxam musuma ko gis waaye xam nga lu tax man nangu baaxam ma ne mu ne ma sa jëmm ji ma ne ko sama jëmm ji pour lan mu ne ma yow képp ku la mën a dékk ab nopp di la déglu pendant ñaari at ndax lii ma doon waxtaane léegi muy jigéen ji di wat ak ceex juma bii weesu moom laa def sama xutba ci jumaa ja mu ne ma jumaa ji ngay def bayaan dëgg gi nga fay wax ngir jëmmi yàlla nga xam ni daanaka ñu bari buñ ko déggee dañuy bëgg a fab seeni dàll daw moom saa booy def bayaan mu toog ci biir jumaa ji jàkkaarloog yow di la déglu wallahi ku baax a ngoo mu ne ma ndax man mii nga xam ne damay toog sama néeg dong di la déglu ci rajo léeg-léeg damay toog ba yàgg ma bëgg a yanu saay dàll daw mu ne ma yow doy nga ma ci seede ni sëñ Jili Mbàkke ku baax la sëñ Jili Muudu Buso Jeng radiyallahu taala anhu mu ne ma ndax damaa xam ci yow ni yow doo wax ngir jëmmi kenn ku dul yàlla looy wax yàllaa tax mu ne ma loolu dama koo xam ci yow loolu tax ay nit am na kilifa gu jóge fii dem ba bitim réew ba ci sëñ Modou Mbaye Thiam ni ko buñ sañoon sëñ Moustapha Mbaye Thiam sëñ Moustapha Mbaye Sam ngeen arrêté ko ci seen rajo bi pour mu bañ a tee wax waaye comme moom lu baax ko ñor parloo ñuru ko fa dégluwu ko sax dégluwu ko la ma waxoon waa Kër Baye Sam yi ni leen man bu ma doon wax te nit ñi dégluwuñ ma sax sant naa yàlla ndax saa bu may wax malaaka yeeg jinne yaa ngi may déglu kon bu ma nit dégluwul faalewu ma ko rawatina nag nit ñi ñoom lu baax lañ bëgg faf nit ñi moom dëggu yàlla gi rek lañ bëgg ak lu baax pexe yañ doon lal yépp yàlla naax saayal ko même bu ko yàlla naax saayalut loolu lay continuer def wax dëggu yàlla gi ba keroog ma koy fekki rek yàlla bindul jaam bu ma ragal amut ci dëgg déedéet bu ñëwee dinaa ko wax ngir jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala ak jëmmi Cheikh Modou Bamba waaw keroog ba ma waxee ba nit waxalee sëñ Tuubaa lu dëgg ma weddi ko mu taxaw tëkku ma ni ma doo dëgg bàq loolu ay année 2013 defe naa ko te yooyu moom may wax moom ma waxoon loolu day nëga ni sii ba léegi moom bu wàcce teblal dañ ko koo wàcce dama wuma nag waaye làqoo naa ñëpp ci ginnaaw Cheikh Modou Bamba di wax dëgg ngir yàlla dëgg gi mu ne woon moom suñ sëñ Tuubaa ba li ko ci kute ko ci laa fas yéenee nekk insha allahu rabbi ngeen ñaanal ma yàlla ba yàlla bu ci saytaane am wàll waaye lépp lu ma dégg ci tarixatul muridiyya te bokku ci te man ma yër téere sëñ Tuubaa yi xam li ci ne danaa taxaw weddi ko ak ku la mën a jur ak koo mën a doon ak foo mën a bokk nag waaw foo mën a bokk ndax tarixa sëñ Tuubaa bii moog lislaam ñoo bokk yam kenn ëppalewu ci kenn ci luy defar kenn ëppalewu ci kenn ci luy defar bu dee lu yàq nag nañ téye sa loxo ni yàqal même bu doon mën a nañ téye sama loxo ni bal yàq même bu dee mën a nañ téye sama loxo ni ma bal yàq loolu mooy dëgg loolu mooy dëgg su ko defee kon sëñ Modou Mbaye Thiam bu fekkee am na ñu bëgg a participer nga ubbi leen Skype bi ñu joxe seen participation ci xasida online bi incha allah mawdu bi ñu doon waxtaane mooy li ñuy tuddee ahmiyatu tariqatul muridiyya aar yoonu murid nekk avocat défendre ko ngir yàlla bu ko defee képp ku bëgg a participer rek boo wootee ci wala ñoo dem ci majalis bi boo wootee ci xasida online incha allah rabbi daañu la jël nga joxe sa participation incha allahu rabbi su ko defee noonu ma ko waxee di ko gërëm bu baax moom sëñ Modou Mbaye mi nga xam ne opportunité bi moo ko mayee ba jullit ñi mën cee jëlee seen njariñ daanaka mën naa wax ni bis bu nekk li may recevoir ci ay
li ñuy tuddee message yu jóge bitim réew xaw mënum toll ñenn ñi di ko jaar ci Facebook bi ñenn ñi di ko jaar ci téléphone bi ah loolu lépp nag yàlla na ko yàlla nangu te def ko ci sa misaanul xasana mooy sa téere yi jëf ndax du sama njàmbaar sag mbaax la rek ak sag yaatal ak bañ a bokk ci parparloo parparloo moom ni ko suñ waxee ci masalikul jinaan li ñu tuddee taxasub amul njariñ ci diine daa am ñoo xam ne nag yàlla moo leen defal loolu ba ci Serigne Mahmoudan Mbacke moomu mas naa wax jenn rakkam waaw man de Serigne Moustapha Mbaye Sam actualité yi may dégg mu di ko wax te yëpp mu teg ko ci xam-xam di ko balloo ci alquran ak sunna vraiment bu ma sañoon ngeen indi ko Daaru Muxti Al Wafa loolu depuis daaw jéeg la ko waxoon waaye gis nga bi ko yàlla dogalee ñoom suñ Ahmadou ak rakkam jooju suñ Muudu ñoom ñëpp taxaw ci loolu ba yàlla dogal ko te pourtant moom mi ngi liggéey ci diine manoon na ni kenn ku ne xam na ni sax la ma fa def waa Daaru Muxti ma ko daq waaye ak yaatal ak mbaax rek lañ ci jublu yàlla na leen ci suñu borom fay man nag foofu laa nekk mooy képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal lislaam rek def naa leen ni sama bopp bisimilah mbokk mi am na mbokk mu tàbbi mbokk bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Moustapha Mbaye mu ngi ziar baax Mbaye. taqabbalallahu minna wa min. Mbaye mbaa naka njaboot gi mbaa di waaw may sant boo jege rajo nga wàcc ko fekk rajo da laa jege waaw. lay ñaanal daal fan gudd wu ànd ko wér te li nga yéene ci yoonu Serigne Touba bi yàlla na ko sama borom àggale ci barke Serigne Touba. amiin te yàlla boole na ko. ndax man day ba ma la dalee di déglu ba léegi. daanaka ci dëgg rek ngay dox. moo tax daanaka soxlawuma déglu keneen ku dul yow. ndax jamono ci wax dëgg dafay jafe lool koo xam ne day wax dëgg te yàlla rek tax ak Serigne Touba jafe na ci jamono ji ñu toll. barakallah maa ngi ñaan daal képp koo xam ne daal mu ngi lay xaar yàlla na xàddi ci barke Serigne Touba yàlla na la yàlla defal jàmm ji nga bëgg yàlla na la ko yàlla defal ak fanu gudd bu ànd ko wér ci barke Serigne Touba li nga yéene daal ci yoonu Serigne Touba wi yàlla na la ko sama borom àggaleel ci barke Serigne Touba. amiin te yàlla boole na ko amiin te yàlla boole na yiw incha allah. loolu dong laa ne woon naa leen woo wax leen ko damaa nekk ci tool yi moo tax. barakallah fiika jërëjëf. incha allah am naa sa numéro dinaa la woo bu sooba yàlla ñu gën a déggante incha allah. incha allah baax na jërëjëf barakallahu fiika. jërëjëf. barakallahu fiika mbokk moomu sa participation am na solo képp koo xam ne bëgg na participer rek mën na woote ci rajo Xassida online bi incha allah rabbi joxe participation tey Maodo bi ñu doon waxtaane mooy phénomène bi xew te ñu wéer ko ci gannaaw yoonu murit te jotewut ak yoonu murit dara muy jigéen ji wane ne day seex wala dañ koo seexal te dara amu ci ndax seex moom góor ñi sax ñu ci bari ci seex yi ëgguñu ca daraja ji waxuma góor ñi ci boppam. mas naa koy waxtaane ci ba ñu seexalee Demba Dia defe naa ku topp waxtaan yi da nga ko dégg booba rajo communautaire boobu nga xam ni mairie bu Dakar moo ko fa taxawaloon ñu di ko tuddee RND booba moo kii woon waxtaan wa defe naa journaliste bu ñuy wax Abdoulahad Niang moo ko dirigé woon ñu invité woon ki nga xam ne moo fa nekkal tarixatu Tijaaniya ak mbokk mi nga xam ne moo seexaloon Demba Dia te bokk ci waa taal yi nekk ci téléphone bi ak ki nga xam ne moo seexal soxna si tey boobu mooy mi ngi woon ci téléphone bi man mi tamit maa ngi woon ci téléphone bi ñuy wax ci mbirum seex kenn ku ni wax ñoom ñooñu seex ku ni nañ kala seexal nam la seex la bañ nëppee journaliste bi laaj ma ni man loo xam ci mbirum seex ma ni ko waaw mbokk mu dugg nag na wax ndax du ma ko gis ci écran bi ku dugg rek mën na wax bu ko defee ma xam ne am na ku dugg mu joxe kii yam incha allah mu ni ma léegi loo xam ci mbirum seex ma ne ko waaw man sama xam-xam du ci am solo mais xam-xamu sharia ak xam-xamu njàngale mag ñi laa lay indi gis nga ñii ñu wax ni dañ leen a seexal sax ñi leen seexal seexuñu ñii wax ci téléphone bii ni dañ leen a seexal ñi leen seexal sax seexuñu ma ne ko dinaa la ci jox nag ay preuve yu leer mu naa ma ne ko si Ahmadou Kabir Mbaye kenn nattabliwul ak wilaayaam dafa am benn naar
bu ñu wax Sajaat wala Buxaari kenn la ci teewlatuma ci kan la ci ñoom ñaar waxtu bisub korite la mu ñëw fa maam Cheikh ni ko demal nga jiite korite gi mu jiite korite gi bu noppi maam Cheikh a ngi tëdd ci yéen bi xam ngeen ab yéen mooy néegum ñax bu amuti sàkket mu tëdd ci yéen bi noonu soonu bi nga xamee ni naar bi julli la ba noppi waaxu jëm ci moom di tudd borom xam-xam yi nekk gànnaar te di ay seex mu naan fulaan sayxun xaq fulaan sayxun xaq fulaan sayxun xaq maam Cheikh ne ko lastum bi sayx ñoom ñi ngi tudd kenn seexu ci mu ni xaa mu ni waaw mu ne ko man huwa sayx ana kan moo seex mu ne ko Cheikh Ahmad Bamba huwa sayxun xaq wa Cheikh Saadu Abi huwa sayxun xaq daan ni pat mu ne ko wanta mu ne ko wa ana maam Cheikh dani ko sëñ Tuubaa seex la ni waaw mu ne ko Cheikh Saadu Abi seex la ni ci yàlla naar bi ne ko yow nag ndax seex nga mu ne ko waaw man seex naa man sama seex sax sama borom damaa forcé ma door a seex ndax bugguma ko woon naar bi ne ko waaw maana surootu seex ana lan mooy wala boog ma surootu seex lan mooy sarti seex maa xiir surootu seex lan mooy sarti seex maam seex ni ko waaw kay mu ni ko bokk na ci sarti seex boo toogee ci ron garab xam ñaata reen ñoo téye garab ga bokk na ci sarti seex nga xam ñaata xob ñoo ne ci kaw garab gi ngelaw li di leen joow bokk na ci sarti seex day toog fi mu toog ñaari jën yay xeex ci digg géej mu àtte leen bokk na ci sarti seex bu ab ay taalibeem bi kii ne dafa gën a sori ci penku kii ne dafa gën a sori ci sowwu bu leen woowandoo ñoom ñëpp dana leen wuyandoo ci seen saa ñaari taalibeem kii nekk fa gën a sori ci penku kii nekk fa gën a sori ci sowwu ñu woowandoo la ñoom ñëpp nga wuyandoo leen xettali leen ci la ñu ne mu ne ko lii bokk na ci sarti seex ma ne léegi nañ ñëw ci sëñ Touba mi mu cité ni seex la sëñ Touba radiallahu taala anhu Cheikh Mouhamad Lamine Diop ad-Dagani moo ko nettali mu ni benn waay jóge na côté Saloum jëm si njaareem di siyaare si sëñ Touba bi ñëwee ba ci àll bii tey nga xam ne moom la Cheikh Salih gor booba digg manding la muy dox ci waxtu leeru weeru Badar dëkk bi mu jóge jant sooye na ko te àggagul fa mu jëm yàlla dogal mu dox ba tolloog genn dédd dëgg tànkam ci matt gu wow matt ga ni tëll gaynde ni seet ni bëxër ñett wuti ko mu dar ñaari loxoom ci ay noppam ni yaa sayxal xadim ba mu ne yaa sayxal xadim mu am benn xeej bu bàyyi ko asamaan di def bëlëw bëlëw ba ni gaynde gi tuy gaynde gi daanu sedd guy mu ñëw njaareem waaxu jëm ci sëñ Touba bëgg ko jox loxo sëñ Touba ni ko budul woon ak yaa sayxal xadim ji nga waxoon gaynde ga reere la waa ji noonu la jébbulo kooku mooy seex ñeneen ñi ci des nag aw tur la rek wuñ leen tuddee woo xam ne ëgguñu ci darajay seex waaye kiiraay la mbalaanum kiiraay la muñ leen yiire woon maanaam sëñ Touba bu la defaree bu noppi bëggul nga yàquwaat gannaaw bi mu toftal la baat bi ñuy tuddee seex ndax taalibe yi la wër ñooy dox sa digganteeg ñaaw yi ba doo ca dem da nga leen rus ba dootoo def lu xaraam loolu rek la sëñ Touba jublu woon ci seexam gi waaw mel na am na mbokk mu tàbbi waaleykum salaam wa rahmatullah waaw sëñ Moustapha waaw maa ngi ziare taqabbalallahu minna wa min Cheikh Thiam lañ koy nangaloo xeebu Cheikh Thiam nekk fii ci 28 bi waaw kay sëñ Cheikh waa kay Thiam ana waa kër gi maa ngi sant sëñ Touba bu baax te leen ziare baax radiyallahu taala di leen ziare tey defal émission bu baax xam naa lu ci bàyyi dañ cee xaw a raw sax naa dañoo génnoon bi ñëwee kayam daal lu ci bàyyi dañoo xaw a raw loolu nag waaye li ci jot a gis dégg si ñëw moom daanaka dañ ciy am ak jaaxle ak njàqale loolu daal maanaam ndax dafa mel daal lii daal vraiment war naa nekk actualité boo xam ne daal ñëpp ci war na wax te yëg ko ba des ci sax nag nekkul luñ war a sax yem ci maanaam ba maanaam moom ko yëg nañ ko moom yëg nañ ko de kuñ ci tuddoon sa maam suba nga dégg leen ci média yi ñoom ñëpp ko yëg sëñ Touba koy daamul ko défendre rek waaye lii de moom moo garaaw loolu lépp nag lii de moo gën a garaaw loolu lépp nag moom parce que man photo boobu dafa mel ni xaw naa ko appel ci Facebook bi man damaa xamul photo bi Europe la woon wala Sénégal la maanaam daal fu mu mën a doon rek xaraam na fu mu mën a doon rek man kay moom a jaaxal di wax seex daal moom dafa xaraam ok ji wala xam naa de
ñu naan moom mutu jamono daal xam naa ni moom dana indi lu ne rek waaye mooy dëgg waaye dafa mel nit ñi nag war nañoo waa jëm a xelluwaat bu baax ndax dafa mel ni seytaane mi ngi doon tàmbali liggéeyam fi mu ne nii. dégg Moustapha yaa ngi may dégg. waaw maa ngi lay dégg suñu Cheikh waaw bisimilah. waaw man dafa mel ni seytaane fi mu ne nii day jóg nag pour tàmbali liggéeyam dëgg fi mu ne jamono jii fi mu ne. xam nga fi man Cheikh boobu ngay wax Ndiaye ki ngeen wax ci affaire Baye Baye léegi man xam naa ko bu baax. ndax fi ma dëkkoon ci kaw ndax benn kër moo dox suñu diggante. te ay jamono damaa tukki woon ñëw fekk mu ay Baye Baye ñu ne daal Cheikh man fi xam naa ko bu baax turam te xam naa ko ndeyam ak baay yëpp xam naa yu tudd. li tax ma koy li tay may wax nii dama lay gën a préciser pour nit ñi xam ne li ngay wax loolu lu wér la. dëgg la wallaay ndeysaan. waaw parce que man jamono jooju kooku maa ngi moom jamono yu ndaw daa lañ bokk maa ngi moom di football ak lépp ma am ay temps ma tukki ñëwaat fekk ko mu yor ay taal bi ñu ne daa Cheikh gën wax yu kenn xamul. yëf yi moom daa yomb lool. waaw lu yomb lool man daf maa jaaxal sax maanaam lu yomb lool te kooku man xam naa bu ndaw xam bu baayam xam ay magam yu góor xam ay rakam yu jigéen. nga xam loolu lépp ay tappale la woon yoo xam ne man ba ma ñëwee sax temps boobu sax tollaguma ci at yi waaye damaa xam lii dara du ci dëkk maanaam. waaw kon na nga ne fi ne jamono ji nag gëpp nit ñi nag ubbiwaat seen xel bu baax te xam ne lii dox ci jamono ji nag moom lay kenn xamatul lu mu doon moom. wallaay ndeysaan. waaw parce que ku moytu seytaane dina fëkk bu yomb sax lay fëkk ndax xam nga maanaam dafa am loo xam ne moom baaxoowu ci yoon wi te du ci mas a am. léegi nag loolu bu ñu ko ci bàyyi nii mu demee day dem bala ni mooy kóone donc nekkoon na loo xam ne maanaam luy war a dindi ci saasa de dindi ko waaw. waaye kenn mënu koo bàyyi sax ñu law nii parce que dafa am ñoo xam ne maanaam image bi ñuy yàq sax Sëñ Tuubaa sax kenn mënu koo yàq. waaye maanaam image bi muy joxe dafa nekk lu dafa rafetul. donc kon dana loolu ñu dal ci xel ndax yow nii la ci def nii dëgg moo am solo. dëgg jot a ragal kenn dëgg yàllaa ko moom. dëgg yàllaa ko moom ni ngay doxale nii mooy dëgg te dëgg yàllaa ko moom. day xool dëgg ba dëgg lu la ci fekk ñoo xam ne loolu dëgg la waaye yow li bon mooy nekk ay caaxaan bu ëllëgee la ci fekk xam caaxaan waaye dëgg suñu borom a ko moom ala xàq moom suñu borom a ko moom. waaw kon nag ñi nga def nii maanaam nekk na loo xam ne lu am solo la. waaw tasaare ko nit ñi maanaam nit ñëpp jot ci xam ne bii du dëgg du kii parce que bari na ñoo xam ne fi ne ñi muy fàgg ñoo bari. am na ñoo xam ne suñu borom fi ne ay ci bari seen a góorgóorlu sax tax na ñu bari seytaan ñu leen faa jaar waaye gone ñi doon a jóg léegi ak ñi doon a jóge Europe googu ak ñi doon a xew léegi dañuy dem ba maanaam dañuy yaakaar lii lu am la ak lu amoon ci yoon wi la. waaw. moom laay faral foofu laay waxe maanaam. moom laay faral di wax ma ne fii ak 160 ans ci kanam. da nga gis suñu sët bu ñëw taal Facebook am wala mu taal internet am gis mbërum làmb mu taxaw naan suba laay bëri ji invité naa waa Touba bu ko defee mu ne ndekki waa Touba dañu daan dem làmb. waaw bi sax xam nga kooku tooñ nañu. tooñ nañu. waaw booy loolu lu mel ne ko indi rek waaw lu mel noonu daal moom naa lii daal vraiment nekk loo xam daal ñoo ngi koy naqarlu ba fu naqarlu jëm. waaye nag yàlla mi nga xam ne moo mën a faj ak jëna ci biir Sëñ Tuubaa yàlla na ko faj te yemale ko fi ndax lii moom seytaane suy riir la di dem te ku ci topp moom sawara nga jëm waaw ndax lii nga xew ne nga gis fi ñoo xam ne sëriñ boo xam ne tegul ci benn yoon yow nga nekk mag jëm mu nekk muskalaf topp ci koo xam ne julli wut wóor li muy def tegu ko fenn ndax da ngay dem wutal lëkk jox la jabar jox la dina dundal nga yaakaar loolu mooy at loolu jëmul àllaaxira loolu fii la yem waaw maa ngi jégalu bu baax nag sama xol sax daa xaw a jóg fii te waaw maa ngi jégalu bu baax te di la ñaanal yàlla Sëñ Tuubaa mag gën naa dooleel waaw yal na suñu borom ñag képp ko amul intention bu baax yow yal na ko suñu borom sore rek yow te sore ñu ko moom waaw ndax li ngay wax ni mooy dëgg ndax nit ñi bari bëgguñu dëgg boo nekkee ci dëgg yëpp koy naa fekk danay jóg jëm naa fàgg waaye yoon loolu yan na fi yàlla jëlee Sëñ Tuubaa Mbàkke fegul la ko waaw ndax yàlla naa jëlee fi de Sëñ Tuubaa Mbàkke ñoo mën a fegul lépp loolu ñoo la koy ñaan ci bàkk Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngay défendre waaw kontaan nañu ci loolu ñoo ñaan yàlla guddal sa fan waaw te bàyyi fi ñun ñu mën a déglu li ñuy wax moom am na solo ñun say wax man dama koy déglu ndax émission bi sax da def ni dimanche bu ma bëggee génn sax dama jëlaat fa génn avant heure bi pour mën koo déglu lay ndeysaan kon nag ñoo ngi sant tey gërëm tey jéggalu bu baax mbokk caal mbokk caal bi ñaan yaa def ci réew mi tey jël ak xéewal ci bàkk Sëñ Fall jërëjëf amiin yaa rabbi ak jërëjëf
jazakallahu xayri jasaayihi Serigne Cheikh Thiam nekk foofu ci bisu ci la nekk ci 28 yàgg nay topp émission yi depuis may def émission yi bi ma nekkee jant bi ba ni ma ñëwee Al Azhar benn émission du ko raw gis ngeen mu di ko topp far ba di ko topp ci rajo boobu nekk bitim réew incha allah rabbi ñu ngi ko ci ñaanal yàlla suñu borom moom it sàmm ko yàgg na ko topp daan joxe ay participation ci rajo yooyu noonu ma ko waxee incha allah xam naa yàlla mën naa def sax rajo bi yàlla lawal ko ba mu ñëw doon ab rajo fii ci Sénégal nga xam ne bu boobaa ni ñuy waxee fii noonu la ñuy waxee ci rajo booba waaye pour le moment rajo yi ma gis fii moom la yàlla xam doy na moo tax ma far bàyyi dëgg la am na ay kilifa yoo xam ni moom daanaka bis bu ne ñu woo ma lu tax rek waaye dara lu rek man maa ko bàyyi rek pour le moment ci rajo yi nekk Sénégal di xaarandi ko xanaa lu daal waa Sud FM moom may naa leen actualité yu mel nii su amee toujours ma ñëw defal leen ci waxtaan loolu moom soxna si di ko rafetlu loolu moom du doon émission buy continuer nag parfois rek lay doon daa leen ko faral defal bismillah mbokk mi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Moustapha. waaw. ñoo ngi siyaar bu baax mbay. da koy taqabbalallahu minna wa minkum. di la ñaanal nga yàgg fi te weer lool rek. amin yaa rabbal alamin. di rafetlu émission bi bu baax a baax di ci sant yàlla. ndax ak soññe la gu wér a wér. waaye nag yàlla nañu may dégg ak topp yàlla nañu ko yàlla may. amin yaa rabbal alamin. li jara wax moom daanaka lépp wax nga ko ndax dëgg moom genn la rek te yàllaa ko moom. te ci loolu la sëñ Touba nekkoon it. yoonu mujj ci loolu lay dox. ku bañ ñu dal ci sa kaw wala ñu wax la nag del def li sëñ Touba bëggoon. nit ñi nag léegi dañoo waxatu dëgg ngir yàlla. te mbir bi li ci nekk mooy am na loolu ñun ñoo ko mën a fajal sunu bopp. ndax sëñ Touba li war a def na ko ba. la Cheikh Ibrahima Fall waxo rek tool bi li koy ruul day ragal moo ko sëñ Touba ñu juddoo ci biir tool bi te loola am na moo fi nekk. loolu moo fi nekk kon nag mbir mi ci ñun la dese ñoo ko war a fajal sunu bopp. ndax gis nañ fi ñu jóg attaque yoonu murit ci mbirum addiya ñu jóg taxaw wax ko ñëpp ànd ci. li nekk nag ci biir tool bi te nekk ci yoonu murit di ko taxal ñoo ko war a fajal sunu bopp. moo gën a garaaw de ndax kële moom waxam jee kenn du ko déglu waaye ñii nga xam ne moom ci biir lañ ne moom bu noppi def lii moo gën a garaaw ka ne ci biir say wax. mooy Cheikh Ibrahima Fall waxoon tool bi ñu koy yàq ci biir lañ juddoo. wallaay kon dañu war a taxaw dal ci seen kaw xeex ak ñoom loolu ñun taalu bi ñoo ko def ci boobu ndax sëñ Touba sunu alal la ñoo ko moom. kenn ëpplu ci kenn. kon dafa am la ñun ñoo war a taxaw dénoncé ko wàcc ci mbedd mu jaral ñu sunu bakkan. ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara barki démb lu ñëw ci yoon wi kenn xamu leen kenn xamul seen i maam du lenn loo xam ne liggéey nañ ko sëñ Touba wala seen i maam liggéeyal ko sëñ Touba ñu ñëw nag bëgg a kidnappé nit ñi ci loo xam ne ni du dëgg du yoon ñu di ko seetaan loolu ñoo ci war a taxaw. man de li nga wax ànd naa ci ñun de ñoo ko war a fajal sunu bopp génn ci mbedd taxaw denes ko bi ñëpp xam ne li jaaduwut ñu taxaw di ko défendre ko moo ñu war yow nag mbay li nga war a def na ko. ndax fi mu ne nii ñi war a wax dañoo waxatul ñi war ta wax ñoo yor yoon wi di ko doxal loolu nag ak yàq dong lay indi. ñi fi yor mbooloo yor kàddu gi di wax waruñoo wax lu yàq ñoom te ñëpp xam nañ leen yàlla nag dëgg la bëgg nañ ci teg nag sunu bakkan bii jigéen ci sëñ Touba. ndax suñ alal la te sëñ Touba li ko war def na ko li ci des nag ñoo ko moomal sunu bopp li juddoo ci tool bi nar a yàq tool bi nañ wuti yéen reyanteeg ñoom ñëpp xam nañ leen. parce que ñi fi toogoon tey ji wax nga ko dañoo war a tudd seeni tur nit ñi xam ko ñu xam ñooy xam li ñuy def ne dara du ci dëgg ñëpp mën leen a xam parce que taalibe yi tamit li ci nekk sëñ bi lu baax dong la ñu bëgg. tonkal moo xam ne bàyyam yaru ko jàngalu ko moo ak bëggam dong la am. bëgg sëñ Touba kooku ñu war koo yar teg ko ci yoon dañ ko war a dimbali. wallahi. dañ leen war a dimbali jaarale leen ci yoon. waaw wallahi ndeysaan. taalibe yi lu baax dong lañ bëgg sëñ Touba dong la ñu bëgg mais dañoo amul ku leen gindi. ndax tonk mag moo xam ne bàyyam yaru ko jàngalu ko juddoo ci yoonu xamul dara fa mu gën a yombee gën a woyof rek lay foog ne mooy dëgg. waaw Baye Sam mas na maa nettali ni ma. nee na dafa dem
nee dafa dem Italie am benn waay boo xam ne nag benn tubaab bu wax ni dafa bëgg a tuub dugg ci lislaam ne mi ngi waxtaan ak benn waay ne mu ne waa ji man day wax dëgg yàlla lislaam bëgg naa ci dugg waaye daal man li ma ci jaaxal mooy julleeg woor ak bàyyi naan sàngara yooyu daal laa dul man ne Baye Sam nee na waa ji ni ko loolu kay c'est très facile nekkal Baye Fall mu mel ni Baye Fall moom noonu la yombe nekkal Baye Fall mel ni Baye Fall moom siñ bi yoo xam ne kenn mënu ko misaal rek xam ne ñëpp meloon na Cheikh Ibrahima Fall kon sëñ Touba du am problème ñëpp meloon ni moom kenn du am problème tey sëñ Moustapha dinaa benn gis nga tey jii kër goo dugg ci Sénégal ci yoonu murid yi nga fi gis yëpp ka fayoon jikkooy maam Cheikh Ibrahima Fall moo gënal borom kër ga mu wax ko ak mu wax ko wallaay suñu waajur daanaka wax lu bari ndeysaan waaw lay ngi noonu ndax nang ko amul gàntu ngi noonu te lii ci yow laa ko dégg nga wax ko muy dëgg gu wér mat fas ko yéene doxe ba kera may dee ak sama njaboot ndax dëgg moom genn la yàlla nañu yàlla defal di ko nangu di ko dégg te di ko nangu sëñ Moustapha dëgg genn la yàlla ci la moom la digle yonent bi ci la jaar Serigne Touba ci la nekk problème bi nag li juddoo ci biir ñag bi dara yàq ñag bi ñun ñii taalibe yi nañu taxaw génn ci mbedd yi dénoncé li fi am buñ demee ba ay jigéen ñu taxaw dañ leen a seexal ay góor di leen sukkal ak raamal nga xam ne wax jot na wax jot na ku wax jot na ku waxul wax jot na waaw moom day jaamu yàlla ba ñuy wax Musaylamatul Kazzab keroog ba mu jógee woote ni ak yonant la yonant bi daa takk xare ni ko doo fanaan ci kaw suuf parce que yéene rey mi ngi noonu yàlla dogal xare booba mujjul sotti waaye gis nga bi yonant bi génnee àddina Seydina Abubakar Sadiq moo continué xare ba jox Usaama ni ko demal xare ji ak Musaylamatul Kazzab man daanaka sëñ Tuubaa laa xaw a roy ci wet go gis nga Musaylamatul Kazzab sëñ Tuubaa saaga na ko sax saaga ndax woote gi mu doon woote yonant ngi noonu sëñ Tuubaa saaga na ko sëñ Tuubaa li muy ñàkk saaga na Musaylamatul Kazzab ngir woote ak yonant gu mu doon woote ci kaw suuf waaye Seydina Abubakar Sadiq dafa yabal Usaama ñu dem rey ko ci woote gi mu doon woote nubuwa kon nag ndaw sii di wane ni dañ koo seexal moom i tamit daa war a ñëw tuub wala bu tuubul li sari a waxoon mooy bu fekkoon ne sari atte yoon reylu na ko ndax dafa fen sëñ Moustapha mooy li nekk ndax ñooñu nga wax ñëpp ay tur lañu yu leer naññi alxuraan tudd leen yonent bi tudd leen addis tudd leen ñoo xam ne dañ leen a dénoncé ñëpp xam leen ñii fi nekk ci yoonu murid dañ leen a war a simpi wax leen ñu xam leen jaar ci seeni tudd di leen tudd mu leer nañ ñu xam ne ñooy naafeq yi ñoo yore tooke ji bëgg a yàq yoonu murid xam nañ ko ndaw si dañu war a taxaw ni diw la diw mi moo ko seexal ñu génn taxaw attaqué ko dal ci kawam rayante moom luñ ci am jël moo tax keneen du ñemee taxaw def ko buñ bàyyi li mu jàll keneen dina taxaw def leneen mbir mi ñun la war nañ ci taxaw wóote ñëpp taxaw ci ñu dindi ko sunu bopp comme li nga wax rek buñ ko bëggee dindi ci xol ngëm sëñ Tuubaa gi day des mën nañ koo dindi ci jëf ay nit dong lañu waaw moom day moom kuréel bu tuuti lañu kuréel bu tuuti lañu ñoo leen ëpp doole man leen fuuf liñ nekk du dëgg du yoon dañu war a taxaw nag dindi ko ba xam kan moo taxaw ni ñu lii ñu def waru leen ko def wala ñi ngeen attaqué kenn waru leen a attaqué bu boobaa ñu wax ñu fu ko sëñ Tuubaa wax wala fu ko yàlla wax wala fu ko alxuraan wax teyit buñ bëgg teyit bala ñoo nangu ndaw si taxaw fii di seex nañu wax fu ko alxuraan bind wala fu ko yàlla digle ni jigéen dafa war a seex jigéen dañ ko war a sukkal di ko raamal jigéen war a taxaw ca kanam di jiite jigéen dafa war a taxaw ci tudd doom nañu indil fu ko alxuraan wax wala fu ko addis wax sëriñ Tuubaa wax nañ ñu ko indil ku leen ci far wala ña ko def nañ ñu ko indil kon nag nañu jóg taxaw biñ fi tuddee sëñ Tuubaa ñëpp a wàcc ci mbedd mi taxaw biñ fi tuddee addee ñëpp a taxaw ci rajo bi wax ñëpp yi dégg lii gën a garaaw fuuf loola kon nag nañ ci taxaw man nag maa ngi jéggalu bu wér barakallah fi man de sama taal bi lépp lu ma ko nar a yàqal sama bakkan laa lay jaay du jabar du doom du kenn ku ma ko jaral sàkkantuma koo xam ne mënoo taxaw ne lii nga def ci yoonu sëñ Tuubaa du yow du sa baay du sa maam amu fi toog ba mu neex nag jël yoon wi di ko jariñoo boole ko di yàq loolu ñoo ci war a taxaw te nañ ci taxaw te lii bu jàllee ne ci taalu bi yëpp réfléchir ñu taxaw ak fu ñu ko mën a woote am mat ñëpp taxaw ci ñu dénoncé ko bu ñëpp xam ne li ñu war a waj bañ boobaa kilifa yi dinañu ci fekk nañ ci taxaw man di lii laa ñaan taalu bi yëpp waaye nekk te fii ma nekk ci Amérique yi tamit day fu ma nekk dinaa taxaw di ko ñaan ngir sëñ Tuubaa tamit taxaw jàppale ñu ci te fajal ñu ko ndax ñëpp la metti
wallahi wallahi nasim kon nag nit ñëpp taxaw képp nit ñëpp képp ku taxaw sëñ bay Tuubaa ñor rek metti na la de képp ku sëñ Tuubaa ñor rek metti na la de parce que mbir mi yàq gi bari na de mbir mi yàq gi bari na te lépp diine la te li nga ko waxee rek tuumaal diine lañ fi nekke tuumaal yoonu sëñ Tuubaa tey fi mu ne nii nag it sëñ Tuubaa doo nga leen jaaxal ndax jamono bi fi mu ne nii ki fi tëy saytaane mooy ki fi amuk taalube te taalube gay dëgg kooku doo nga fi tëy saytaane keneen ku fi yor leneen tëwoo saytaane ah moom de taalube gu wér dong moo fi tëy saytaane kenn mën leen a miimal ni ndax du ay pexe de ay pexe dong la sëñ bi pexe dong la ay nit dong ko def waaw noon bi moom daa rëy pexe lool waaw daa rëy pexe lool gis nga sëñ Moustapha dinaa la xamal gis nga ñeent yii yépp ñoo bokk gis nga li xew ci jamono bii ñu di leen tudde boroom ñaari tur yi di ko tudde franc maçon di ko tudde xërëmkat yi ñoom ñii ñëpp ñoo bokk mel na maam muy seytaane wallahi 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 dëgg la ku ci wutub xarit wala nga wut ci àndandoo wala nga takk ci soxna wala nga may sa njaboot wala nga def wut fa grand place wala ñu daggal la kër wala tool wala ñu jox la nga lekk wala nga jox lu naa dinga ko rëcc wallahi wallahi te ñii ñoo ña ko àdduna te islam dong nga leen ñor te islam fi mu ne nii ci suñ Afrique yi sëñ Touba leen fi jaaxal ndax moo fi yor l'islam ju wér ñii ñoo bokk maam muy seytaane franc maçon buróom ñaari tur yi xërëm kat yi ak naa feq ñeenti ñii ñoo ngànk àdduna bi ci lu bon te seytaane leen boole jur te ñoo tas àddina bi franc maçon naa feq ngóor buróom ñaari tur yi ak xërëm kat ñeenti ñi ñoo bokk seytaane moo leen meññ ku ci takk jabar may du wucc xarit àndandoo di ko rek ñoo ngi jéggulu bu baax a baax di la ñaanal yàlla na nga ci yàgg te wér te ñëpp mel ni yow c'est Ahmadou Khadim Khadimu Rasul jërëjëf jàmm jërëjëf jazakallahu xayr jasa jërëjëf Serigne Cheikh Mbacké sa participation rafet na bi muy jeexal laay doo nga xam ne moom Serigne Cheikh Mbacké la ñu ngi lay ñaanal baax di nuyu mbokk yi nga nekkal Amérique yëpp te di leen ñaan incha allah képp ku bëgg a participer rek mën na woote incha allah ñu mayaat leen ay quelques minutes wala ñoo dem ci majlis ba incha allah ci xasida online bi ku dugg rek mën ngaa wax rek su ko defee ma xam ñu dugg nga nunu mu ko waxee ci wàllu seex ci jigéen wax naa sànq ni Musaylamatul Kazaab li tax yonant bi tudde ko Musaylamatul Kazaab mooy woote gim doon woote ak yonant bu doon suñu jamono da nga naan woote gim doon woote ak ceex yonant bi tudde ko Musaylama mu man mee fen bu mujj Musaylama bu séenee gëléem bu nee gëléem yi ngi ñëw bu ñëwee di mbaam bu séenee mbaam bu nee mbaam a ngi ñëw bu ñëwee di gëléem sëñ Tuubaa bi muy défendre yonant bi ci Musaylama mi doon woote ak nubuwa sëñ Tuubaa yegg na ci saaga ko saaga kon nag foofee sëñ Tuubaa féete woon yonant bi falaa fas yéene féete sëñ Tuubaa nag man tamit danaa taxaw défendre ko suska bu te teg ko ci alquran ak sunna teg ko ci njàngalem si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu te jëmmi sëñ Tuubaa ji dong tax nag ak lislaam jëmmi yàlla ji rek subhaanahu wa taala soxluwuma ci jërëjëf soxluwuma ci waaw góor soxluwuma ci dara jëmmi sëñ Tuubaa ji rek incha allahu rabbi ndax bu fekkee ni ay gor lañu lim ñu defal lislaam ji munu aaral ba ñu ñëw bokk ci di ci dund te fas ci yéenee dee loolu rek mënuñu ko koo fay rawatina leneen nag waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu sëriñ Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la sant bu baax te di la ziyaara te di la ñaanal sunu borom mi nga xam ne dara tëwu ko mu defal la sëg bëgg ci lislaam amiin te yàlla boole ko yow ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim radiyallahu taala man de wax dëgg yàlla amoon naa lu ma naqari lool waaye nag sama xel a ngi dal li tax wax dëgg yàlla mbir bu amee te gisoo kenn ku ca wax nga cay tiit boo dee ba gis ne ña ngi cay wax rek sam xel mën naa dala ni ndax it damay gis ne léeg-léeg ñu tudd ku tedd ki fi barab nit ñi jugandoo di ko naqarloondoo lu ne ñu di ko ca wax lu ne ñu di ko ca def waaye day mel ne maneen mbir day ñëw moo xamante ne nii moo yées loola waaye day mel ne ña ca war a wax dañ ko dul wax te it nag wax dëgg yàlla Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa mel ne ci ni ma ko na ma yàlla baal ci waxin waaye dafa am ñoo xamante ne nii dafa mel ne sax da nga dul waxati sax ba dégg ko waaye tey jii am na ñoo xamante ni boo leen tuddoon sax mu jaral leen jóg ci boo tuddee Cheikhul Khadim day mel ne dañuy jàpp ne rek loola du dara
te Serigne Touba liñ ko war a défendre dafa bari ndax lépp mooma l'islam bi lépp Serigne Touba keneen du ci lenn loxom boobee kenn jëpp liwu ko ci lenn te lu waaye am moo la ko jox barke Xaadimu Mustafaa lay dëgg la waaw moom nag yëf yi ndax li tax mu jara lijjanti mooy lenn gis nga génération yi di ñëw ci kanam ak vidéo yi ni muy demee nii gis nga danañ dem ba beneen jamono ñu baax ñii fi nekkuñ fi ñi wax dëgg ñii nekkatuñ fi nit di diviser film yooyee ñeneen génération yi nga xam ne ñooy ñëw te bëgg lu yomb dañuy jàpp ne lii ci taalibe la dañuy jàpp ne lii lu war a mën a nekk la ndax dañuy wax ne ba muy am diw fekke na ko ak diw fekke na ko te waxuñ ca dañuy daal di wutal aw lay loo xamante ni kenn du ko mën a dindi waaw dëgg la ci amoon na te sëñ diw fekke na ko wala diw fekke na ko waaye kenn waxu ca dara loola day layal loola mel na loola dafa war a mën a nekk te mënut a nekk te nag Serigne Touba képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak moom di woyefal dara ci attab l'islam na la wóor ne yaa tuddoo Serigne Touba waaye Serigne Touba moom musta doyee di lenn ci l'islam soxna Astu Gaawaan yàlla na ko suñu borom dolli leer te taas ci barkeem bi may xale bu ndaw a ndaw ne ci daara ji sama kilifa dama mas a yónni ci moom booba xale bu ndaw a ndaw laa ma ñëw fekk mu toog yor alxuraan ma ñëw ne ko jàbb loxo mu ne ci yàlla ma ne ko waat jàbb loxo xam nga gone rek xamu dara ne war ko jàbb loxo mu waat ne ma ndongale ma mu ne ma dañ lay yónne ma ne ko waaw mu ne waxal liñ la yónne daan may bëgg a dem mu ne ma kaay ma ñëw mu ne ma bu ëllëgee mu ne ma bul fekk ci jigéen du fekk góor mu di ko jox loxo góor du fekk jigéen mu di ko jox loxo barki alxuraan moom ma ko waxoon booba maa ngi daara di jàng booba maa ngi fàttaliku ne juróom-ñetti at ci laa toll soxna su gaawaan waxal ma ko boppam wallahi xasim dëgg la ñoom loolu rek lañ jàngale woon ñoo xamante nii Serigne Touba leen jur yar leen jàngal leen ak lañ jële ci moom waaye Serigne si Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma dafa waxoon wax ju am solo dafa ne woon nit ki bu ngeen di ànd ak moom na ngeen ko xool ci jëf ak jikko ak melo te bañ a xool ci judd ak kam àndal wallahi loolu mooy sari ay yenn yi moom sëñ bi ndax sa bopp la rek sëñ Cheikh dane woon nit ñi bu ngeen di àndal na ngeen xool ca jikkoom dee leen ko nawee ca jikko ja waaye jëf moom ak juddu amul njariñ juddu maanaam nit mën naa juddoo fu ne ba pare mel nu ne waaye jikko moom loolu dong moo jararoy ci nit te it nag ñi fiy wax it dëgg yàlla loolu lu ma la koy dëggalale waaw damaa mas a dem Bamako benn conférence bi ma defee conférence bu noppi nag ñooñu ñuy tuddee ay géwal am ku jël rajo bi daal ni waaw Mbay Yaaram nii nga mën a mel ndax koo xam ne nii Yaaram Mbay sa maam Cheikh Mbay sa maam Cheikh Ibrahima sa maam wax bu noppi ma ne ko moom daa mel ni nga waxe kon da nga ni man bete laa mu ne waaw ma ne ko kañaa ma gën a doon bete ndax kaña baayam kaña la nijaayam kaña bàjjenam kaña yimpaañam kaña mu judd di kaña waaye saa bu génnee ci mbedd mi aw yat dal ko lu ko waral mooy jikko jaay rafetut kon nag xool leen ci man jikko ji rafet bu ngeen ko gisee ngeen ànd ak man bu ngeen ko gisul ngeen teg ma fee ni tege waaye bu leen ma jàppee sama judd looloy dëgg te it nag war nañu xam ne Serigne Touba lépp loo xam mayu ko woon sëñ Mbacké Bousso mayu ko sëñ Dame Abdourahmane Lo mayu ko sëñ Darou Assane Ndiaye keneen ku bëgg a taxaw fii ne diw nit may na la ko yàq kooku da ngeen di caaxaan ak ku mën a doon nag Serigne Touba ci boppam lu mu mayul woon ñooña fan eggoon ci diine ak fan eggoon ca seen borom kenn ku dul woon ak ñoom eggu fa te it nañ ànde woon ak Serigne Touba bu dul woon ak ñoom buñ dee jot ci yoon wet ci mbaaxu yàlla lay doon na nga xam ne la sahaaba yi ànde woon ak yonte ban jot ci l'islam bu dul woon ak sahaaba yaat ci mbaaxu yàlla lañ ci yore ndax yàlla lu mu nar dana am waaye nag lu mu nar dana ko jaarale fi barab waaw ndax bu ko neexoon ñëpp jot ci l'islam waaye nag faw mu jaar la ko ci barab ba tax na daal ci gàttal mooy li sa yéen la sabab waaw lépp rek dana ko jaar la ci sabab lu mu mën a doon rek donte ko kookaay tax nga jot caat waaye suñu borom moom faaw mu sabab ko mu jaar ci kooka comme ko jaar nag sabab mu jaare ko ci yow moom ak cant war na la ci nga di ko sant foo toll ba tax na lépp lu mu mën a doon taalibe yi nañ am seen fulla ju toll ne gis nga Serigne Touba ci boppam li feeg jëraluñu nit di ko gàkkal ñuy taxaw ci sunub saal di naan attaaya di ko caaxaane na la wóor ne ñun am na lu deseel Serigne Touba loo xam ne xëy na sax mënuñ koo fay dara moom lenn luñ ko mën dafa amul waaye li feeg nit a nga koy gàkkal di yàq ndax ki nga xam ne day daan gis ne ñii kat ay dañuy caaxaan mu dem ba gis yooyee di gën a fés te it man su ma soñoon ñi ci war a wax dañ ci war a wax ndax gis nga ki war a wax moom bu waxee lu mu mën a am nit ki ki war a wax dëgg bu mu bañ ko saaga bu mu bañ ko xeeb bu mu bañ dara ci liñ koy wax moom dëggu yàlla gi na ko wax rek leneen lu ko cay dikkal nag loola suñ borom fayu suñ borom a ko gën ci nit sikk na sëñ Tuubaa lu ko dal dëggoog dëggal rek a ko yóbbee maanaam mbooloo mi buñ maasi woon di la xasaka di la moytoog di la tuuma ak lu mu mën a doon te nga jublu suñ borom
mënalun la dara buñ maase woon di la tagg ak di la jox seen alal te ngay mooy suñ borom mënuñ laa fegal dara mënuñ la koo fegal nan dellu ci yàlla te warmal Serigne Touba te xam ne kat lépp lu mu mën a doon ñun day dafa li ñu Serigne Touba defal day war nañoo jomb gis loo koo xamante ni ak fu mu mën a nekk sax kuy gàkkal lislaam sax wuruñ caa noppi kuy gàkkal lislaam ak fu mu mën a nekk rek njabootu Serigne Touba seen loxo nga ci biir ngir dindi loola rawatina loolu nga wax noonu loolu la maam Cheikh Mbaye bind maam Cheikh Mbaye daa wax ne maqaafatu sammi wa xubbul mat i li sax sin yujibaani kulla xoppi maam Cheikh nee na bëgg tagg ak ragal ku la ŋàññi dana yóbbu nit ba tax mu def mbon gu mu wërta def ak sax dangay seet waaw lu wér la ba tax na daal tagg ak ragal ku la ŋàññi mais dana tax a nit a def mbon gu mu wërta def loolu lu wér a wér la yàlla na suñu borom musal ci loolu lépp ndax lu lépp xem seytaane la te seytaaneen képp ku jàpp ne mën nga caa mucc na la wóor na yow bokk nga cay gaayam képp ku jàpp ne mën ngaa mucc ci moom rek yow teg na la ci poosam ba pare yow képp ku nekkul ci jub na la wóor na muccoo ci Serigne Touba muccoo ci seytaane képp ku li Serigne Touba digle muy ak jub képp ku ci nekkut muccoo ci seytaane ak ku mën a doon nag ak jub dong mooy dox sa diggante ak seytaane ndax loolu Serigne Touba digle te it ci la yaroon mag ña ba tax na daal man li nga xamante ne nii moom bu maanaam naqari na ñëpp waaye nag li feeg ñu ngi koy tàmbalee di dénoncer rek sama xel a nga cay dala nit ndax it wax dëgg yàlla bu doon am te doo dégg ci rajo wala kenn ñu wax ko bu boobaa ngay gën a amuk jaaxle waaye nag ndegam ñi nga ciy wax it loolu sama xel maa ngi ci am yaakaar waaye daal li nu war mooy fajal ko dëgg rek ko yóbbu maanaam mbooloo mi buñ commencé woon di la xasate di la moytoog di la tuuma ak lu mu barakallahu fiik xam naa daa mel ni mbokk mi daa jege rajo sa participation am na solo lool képp ko bëgg na participer waa koy jërëjëf sama borom fay la ngeen jëfa incha allah wax ji rafet na te tege na ci xam-xam noonu nga ko waxee rek sëñ Touba moom radiyallahu taala bi mu nekkee njaareem daa bañ ba wutoon teenub góor ñi ak teenub jigéen ñi daal ni góor gi dem ca teenub jigéen waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Moustapha Mbaye Sam maa ngi lay siyaare man la Abdou Khoudous Diouf fii ci Touba Pa bi yaa sëñ Abdou Khoudous waa kay ana waa kër gi Diouf barakallahu fiik jàmm rek alhamdulilah barakallahu comme li mbokk moomu génn li mu wax muy Xaarim Gaye loolu rek laay feddali yoonu murit ci jëmmi boppam dafa mel ni léegi dafa mel ni ab tool boo xamante ni amul bunt ku mu neex rek jàkk jaar sàkk wax lu la neex wala nga def lu la neex waaw man de Daaru Musti juddoo falaa yaroo falaa màgge falaa sama lépp nekk waaye damaa xam ni tëll de lu mu musta gis Daaru Musti ñu di ko fa def gisuma ko Tuubaa ñu koy def keneen képp koo xamante nii génn nga ko ci yoonu murit ne yow yaa ko fay def daal man loolu man jaaxal na ma trop te kenn waxul dara la muy tekki mooy bokku ci rek waaw kenn waxul dara man loolu dafa metti nañ sama biir xol bi metti boo xamante ni mënu ma la ko wax wóor na yàlla waaw mun day ku sëñ Touba ñor metti na la waaw képp ku sëñ Touba ñor ku ne metti na la waaw kenn mësta gis ci yoonu murit ngay gis ab sëriñ boo xamante nii day jaxasoo ak i jigéen waxuntuma laa dara nag biir Touba ci jëmmi boppam nag nga xamante nii bu màggal gi ñëwee da nga fay gis defin yoo xamante nii man musuma faa dem waaye boo xoolee Facebook wala nga xool kii da ngay gis defin yoo xamante nii ñu koy def man damay wax ne est-ce que ñi nga xamante nii ñoo ko propre yoonu murit est-ce que ñoom ñi ngi gis lii wala ñoom xam nañ ko loolu laay laajte ko man mi de loolu laa laajoon ci jumaa ji barki démb nee naa leen man daal maa ngi laaj ba xam ndax